bi ajmain. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mboolem ku fi teew ji diital ci nuyoo bi suñu invité yi nga xamante ne nii dagg nañ seen yitte ñoom ñëpp ñëw teewal ñu ci bis bi ndax loolu rek la doomu aadama am maanaam ku ko yëg ba saay bu amee lu mën a doon nga dagg sa yitte yëpp fekk fi ko. ku ne xam na ni dëkk bi bëree ndox ak ni mu taawee ak itam ni paas yi yokkoo ak demuwaay yi jafe gi mu jafe teewul ñu ëpp ci ñi nga xamante ne ni ñooy ñi ñu wuy si dagg seen yitte ñoom ñëpp wuy si ginnaaw loolu nag bala ñoo ubbil Sëñ Xaadim dañuy def benn leeral rek ci xidmatul muslimin ñu ngi ko taxawal ci atum 2023 biñ koy taxawal itam yàlla dogal na boobu ñi ngi doon bëgg a jege koor gi objectif bi tax ñu taxawal ko nag bokk na ci dimbale way néew ji doole yi ci sunu alal ak ci suñu temps bokk na ci itam maanaam képp ku bokk ci biir xidmatul muslimin nga fay jàngin boo xamante ne nii di nga xam ne groupe bi dina la jariñ ndax ginnaaw li nga xamante ni mooy ramadan bi saay bu ñëwee bu desee une semaine dinañu dajale li ñu am jënd lu mel ni ay saako ceeb ay biro diwlin ak ya ci aju yóbbul ko sancaane ñi nga xamante ne nii ñoo ko yittewoo. def nañ ko atum 2023 bi muy doog a taxaw te bi muy doog a taxaw digganteem ak koor gi semaine moo ci doxoon te teewul yàlla dogal na liñ maanaam biñ ci góorgóorloo borom bi subhanahu wa taala jàppale nañ ci ba ñu def ci li nga xamante ne nii moom lañ ci waroon a def. atum 2024 mi itam yàlla jàppale nañ ci ba def nañ ci lu kawe suñ jor 2025 bi itam la ñu defoon ci 2024 ba liñ def ci 2025 bi ëpp na ko. lu mel ni itam tabaski bu ñëwee am na benn orphelinat boo xam ne ëllëg la nekk yaakaar nañu bari xam nañ ko ñun danañ dajale lenn ci suñu alal jël ko jënd ci ay yére ak yi nga xam ne jirim daf koy yittewoo yóbbul leen ko. ba tey itam danañ itam dajale maanaam lenn ci suñu alal itam yóbbul ko ca maanaam sancaani ak néew ju doole yi nga xamante ni yittewoo nañ ko ci jamonoy tabaski gi. chaque 15 jours itam ñi nga xam ne ñoo bokk ci xidmatul muslimin danañu dem ci benn daara fóotal ko. danañ dem ci benn daara fóotal ko bu ñu paree foofu danañu def benn waxtaan benn séminaire boo xam ne danañu woo waa koñ ba xamal leen liggéey bi xamal leen itam li nga xamante ni moom lañ bëgg ngir ñoom ñu ñëw maanaam jàppale ñu ci liggéey bi ndax liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne liggéeyu mbooloo la maanaam liggéey bu laaj alal la liggéey bu laaj temps la. loolu yëpp nag maanaam mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci xidmatul muslimin ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ñu leen ci gën a soññaat bu baax a baax a baax. di wax itam képp koo xamante ne nii gën naa bëgg lu ko gën a leer ci xidmatul muslimin ndax yi dañ koy tënk ne rek ngir temps bi incha allahu rabbi bu ñu jokkee des nañ ko ci leeral lu baree bari waaye itam bokk na ci seen objectif mooy fexe ba mbooleem foo xamante ni ab jullit nekk na fa xidmatul muslimin àgg fa ndax xidmatul muslimin lañ ko tuddee liggéeyal jullit ñi liggéeyal jullit ñi nag kenn génn ci kenn ndax kuréel gi am na ci ñoo xamante ni yàlla dogal na duñu ay murit am na ci ñoo xamante ne nii sax duñu ay murid duñu ay tijaan te teewul bokk nañ ci biir kuréel gi ngir lan ngir xam nañ ne lii ñuy def nii kenn rek lañ koy defal muy borom bi subhanahu wa taala moo tax ñu baree bari ci ñooñu noonu ñëw rejoindre groupe bi bokk ci bari na ci yàlla leen yàlla fay aw yiw xam naa kon loolu ci ak tënk la woon rek incha allah dinañ gën a leeral après bu Sëñ Xaadim pare incha allah rabbi kon temps bi dafa xat comme tey niñ ko kiiwee rek ndog bi nga xam ne moo am ndax heure bi waroon naa fekk waxtaan bi pare bu yàgg mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam ndax ci suba la programme bi waroon a tàmbale mais Sëñ Xaadim fii maanaam jamono bii muy wax sax Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo waroon a wax ci jamono boobu waaye teewul dañoo ñëw fekk micro yi ak kii xaw a am problème ñu doon xaaraare borom rajo yi loolu itam moo gàllankooroon liggéey bi waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kon dañuy tijjil Sëñ Xaadim rek mu daal di def waxtaanu am solo wow di xatlal Qur'an ñu baree bari doon nañ ma ko laaj waaye xam naa sëñ bi dana ci leeral lu baree bari incha allahu rabbi Sëñ Xaadim nag moom ndaw la buñ ko mënee wax noonu ci jëmm waaye nag mag la ci xam-xam yàlla na yàlla barkeel xam-xam bi te sàmm ko te lafal ko cet bi barket Cheikhna Ahmadul Khadim moom nag mi ngi juddu ci atum 2002 juddoo itam ci Mbàkke Bawal famille bi mbokk itam ñu ràññee leen lool ci teel a wattu alquran waaye itam ràññee leen ci teel a am xam-xam ndax koo xamante ni 2002 la juddu te ñun ñi koy topp ñëpp di xam ko di bokk ak moom ay groupe ak ya ci aju rafetlu xam-xamam moo tax tey ñu invité ko fi ak itam yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy def di ko jàllale ak njàngale yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def di ko jàllale rafetlu guñ ko rafetlu
moo tax ñu invité ko mu teel a mokkal alxuraan loolu itam yàlla na ko yàlla gën a sàmm itam dem na franco arabe jàng na fa as ndiir ginnaaw bi nag mu dem ci majalis yi jàng fa ba borom bi subhanahu wa taala dogal mu am xam-xam bii mu am yàlla na yàlla yokk ko te barkeel ko bi barkat Cheikhna Ahmadul Khadim kon xam naa dañ koy def ci ak tënk rek waaye daal thème bi am solo la képp koo xamante ni ab jullit nga war nga koo déglu xam lan mooy xatl alquran ñu gën a fonk lan mooy alquran gën koo fonk gën koo jox dayoom ndax thème bii mu ci waxtaanee bari na ñoo xam ne xamuñu ko bari na ñoo xam ne tey lañ ko mës a dégg am na ci ñoo xam ne mosuñu koo dégg xamuñ sax luy xatl alquran même mën nañoo xam baat bi maanaam waaye xamuñ lan mooy loolu kon Sëñ Xaadim ñu jox la kàddu gi bismillah nga ñëwal ñu ci thème bu am solo boobu. bismillahi irrahmani irrahim in alhamdulilah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sallama tasliman kathira mbokki julli ji ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp di ñaan suñu borom bi azza wa jalla daje gi ñu fi daje te liggéeyal suñu borom tax te it bërëb bi nekk bërëb boo xam ne bërëbu liggéeyal yàlla la mën ngeen it am na ci waxtu woo xam ne bërëbu fàttali ko téere suñu borom bi tabaaraka wa taala la ndax mawdu bi ñuy waxtaane daa aj ci alquran te loolu la ci Yonent bi alayhi salaam waxoon mooy aw nit du ñu daje ci aw néeg ci néegi yàlla yi di fa jàng alquran wala di ko jàngalante ba daal di fay jógee lu may ne yërmande suñu borom bi azza wa jalla daa wàcc ci seen kaw daal di leen di sëmbartal di jaajëfal bu baax sunu wayjur wu jigéen wi doon def waxtaan wi léegi ci maanaam jigéen lam mooy mawqifam wala boog lam mooy taxawaayam ci lislaam mu nekkoon mawdu ba am solo lool di nuyu ñëpp di nuyu wayjur yi di leen masawu ci coono bi nga xam ne jànkonte ngeen ko ba teew fii mawdu bi nga xam ne moom la ñu cëralee nag muy qatl al quran daa nekk thème boo xam ne daa nekk thème bu raar thème boo xam ne bu dee ci wàllu bu dee ci pénc mi néew na lu ñu koy gis bu dee ci téere it ci borom xam yi nga xam ne ñooy yeexal di bind néew na lu ñu koy gis ndax la ma ci jël seede rek mooy sama sëriñ bi ma doon jàngal xam-xam sëriñ Cheikhouna Ndiaye ñàkku ni fi am na ñu ko xam moom sëriñ Cheikhouna Ndiaye yàlla ko yàlla sàmm bi muy doog a gis affiche bi ñu bind ci qatlal quran xam na nag doomu aadama léegi-léegi xel mi day fàtt yu mel mu ne qatlal quran mooy lan thème bi nu mu war a demee loolu mooy lan te kooku moom doon jàngal xam-xam loolu la muy firndeel mooy mawdu bi dafa raar doomu aadama nag dañoo wax ne ci xam-xam dañoo wax ne al-imam Maalik dafa daan wax ne charrul ilmi al-gharib li yées ci xam-xam mooy xam-xam boo xam ne dafa raar waaye nag xam-xam bi raar te yées mooy xam-xam bi nga xam ne dafa raar ba pare nekk aw njombe ci lislaam nga xam ne bu ñëwee day yàq waaye xam-xam bi nga xam ne nit ñi bëriwuñ li ñu koy dégg wala mu nekk ab thème wala mu nekk ab tomb boo xam ne nit ñi bëriwuñ li ñu koy dégg te mu nekk loo xam ne day jariñ loolu yi lu am solo la bu dee ci lu ñuy waxtaane nii nga xam ne ab tomb la boo xam ne dañ koy jël di ko waxtaane di tànn góor yi fi jaaroon ci taarixul islam ci histoire l'islam nga xam ne tomb bi ñoom la concerné loolu raar na man boobu mosuma koo dégg bopp bu dee ci téere yi borom xam ne islam yi tamit nga gis koo xam ne taarif na ci di ca waxtaan loolu raar na bi ma gëstoo ci tàmbale ko ci deuxième siècle jàpp troisième ba suñu jey tey ji ci taarixul hijri ki ma gis mu bind ci kenn la mooy al imam abi ishaq Thalabi rahmatullahi alayhi kenn la woon ci borom yu doon dund ci 5e siècle ba gaañu 427 yaakaar naa Thalabi mel na moom moo ca bind téere bu tudd qatl al quran xam naa ñi nga xam ne ñooy ay jàngkat nekk ay gëstukat bëgg a yaatal seen gëstu ci mbir mi maa ngi leen di ixaala ci téere boobu ñu wut ko qatl al quran boo weesoo Thalabi fa ngay fekkaat thème bu mel noonu ak xeetu thème yu mel noonu daanaka doo ko fekkaat ci téere waaye ci téere xista yi nga koy fekk lu mel ni Siyar A'laami Nubala bu al imaamu Zahabi loolu bëri na fa lool boo xoolee li Thalabi di nettali ci téereem bi yëpp lu ci bëree bëri boo demee ci Siyar A'laami Nubala bu Zahabi da nga ko fekk nekke noonu kitaabu Tawaabiin bu Ibnu Qudaama li muy nettali ci qatl al quran lu ci bëri na ko fekk nekke noonu Rawdu Rayaahiin bu al imaamul Yaafi'i borom moom yàgg yi la woon moom jiit na Zahabi tuuti jiit na tamit ñu bëri ci borom xam islam yi ñu ci 7e siècle jàpp 8 wala boog 7e 6e siècle jàpp 7 Yaafi'i taalif na ci kon day tem bu am solo léegi nag
thème boobu ñi xatlal alquran ñi nga xam ne xamuñu ko mooy nit ña nga xam ne ba ñuy faatu seen ak faatu ci alquran la jaare mën nga ko fiiree ñi nga xam ne alquran moo leen rey nga xam ne seen ak faatu ci alquran xatla jamu la maanaam ña nga xam ne dañ leen rey daata goo faala ñuy jàng naxwu ñu jàng grammaire ñi nga xam ne alquran ci jëmam moo leen faat noonu loolu nu mu demee ni mu demee mooy waxi suñu borom ji tabaraka wa taala suñu borom azza wa jal dañoo nettale ci alquran ni alquran ji ni ñu ko gisee nii nga xam ne daa nekk boo xoolee aw kayit lay doon waaye am na sirru bu ci nekk mu diis gan boo xam ne ab jaam attanu ko montagne yi nekk ci adduna bi nga xam ne ci zahir maanaam loolu sax ci zahir waaye moo ëpp doomi aadama suñu borom nee na bu fekkoon ne alquran dama ko wàcc ci montagne day ruy law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah bu fekkoon ne montagne yi nekk ci adduna damaa wàcce ci moom alquran ni ma ko wàcce ci yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne ci biiru doomi aadama la bokk sallallahu alayhi wa sallam montagne bi day daal di ruy bu fekkee ni nag li suñu borom ne bu ma ko wàcce woon ci montagne yi nekk ci adduna day ruy ba pare suñu borom di ko wàcce nga xam ne xale bu ndaw nga xam ne tout tànk lu ndaw koo xam daa nekk bootu mën naa bañ am sax fukki at ngay gis alquran nekk ci dënd bi te loolu bu wàccoon ci montagne mu ruy da ngay xam ne kon am na lu nekk ca ginnaaw loo xam ne jaam bi mooy góorgóorlu ba àgg ca jot daxuk alquran ga la gën a seel ci alquran loolu bu ca àggee nag yëf yi day dépendre ci kattanam ak ni mu jegee suñu borom bi tabaraka wa taala am na ci ñoo xam ne àggoon nañ foo xam ne buñ mësaan a dégg ak laaya yenn laay yi buñ mësaan a dégg dañ cay jaare tawat feebar ca yenn laay du laay yëpp ndax laaya ju nekk dafa am nu muy jeexatalee ci jaam loolu moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu am na ci asli yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moom la suñu borom wàcce ci moom alquran te moom àggoon na foofu waaye daa gën a mat jaam ñëpp suñu Tuubaa waxee wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahra nga xam ne dafa mat sëkk ñooñu nga xam ne dañoo dégg alquran am lu leen jàpp bañ jaare fa génn àdduna seen dund yem fa yonent bi alayhi salaam moo leen gën a kawe te yonent bi alayhi salaam daan na dégg alquran te faatuwut kon loolu day firndee ne loolu la muy kawe am na melokaan bu ko gën a kawe loolu moo tax borom xam ne dañuy wax ne ña gën a mat sëkk mooy ña nga xam ne dañuy ànd ak nit ñi di dund ci liñ xam ci zahir yonent bi alayhi salaam ñëw na ci xadis boo xam ne alimaamu Tirmidi moo ko nettali alxaakim nettali ko Zahabi wéral na sanad bi yonent bi alayhi salaam wax ne suuratu Huud ak suuratul Waaqia bu dee ci benn riwaaya suuratu Huud ak suuratul Waaqia mooma bi jaawloo am na ci benn riwaaya boo xam ne yonent daa wax ne ida samaau infatarat suuratul infitaar bokk na ci saar yi nga xam ne dañ koo bijjaawloo maanaam saar la yoo xam ne dañ koo tiital saar la yoo xam ne moom yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne ci moom la yàlla wàcce saar bi sax dafa def jeexit ci moom kon yonent bi alayhi salaam mooy seen njiit ca ñoo ñi nga xam ne ba ñu déggee laaya ñu am kenn ku ci nekk ak laaya jala rey am na ci ñoo xam ne ba ñu déggee suñu borom di wax ne wa badaa lahum min allahi ma lam yakun yaxtasibuun ca la ñu faatu te ay nit lañu woon comme ñun léegi bala ñoo dugg ci mawduu bi dafa am tomb bu am solo boo xam ne al imam Tha'labi ci njëlbeen gi bi muy ci njëlbeen téere bi mi ngi koy leeral maanaam ñu mel nii toog di leen waxtaan ne diw day ba mu déggee laaya sàngam ca la jaar génn àddina ban njëriñ la am loolu ab question la boo xam ne faaw ñu posé ko maanaam ban njëriñ la am Tha'labi rahmatullahi alayhi nee na li tax mu taalif téere bi ngir indi ñoo ñi nga xam ne alquran ca la ñu jaare génn àddina li ko waral mooy ngir nit ñi ci jëmmam muy nit ñi ak ñeneen ñu du ñun muy nit ñi ci jëmmam ngir mën a jaare ci ñoom roy leen wala jéema képp koo xam ne da ngaa sori woon alquran ci doo ko jàng nga xam ne mën ngaa toog ay weer yàlla ci comme ñu amee ci ñenn ci doomi nga xam ne mën nañoo toog ay weer yàlla du jàng alquran nga di ko jàng képp koo xam ne da nga ko daan jàng it te daanoo ko setantal nga di ko setantal képp koo xam ne da nga ko daan setantal benn yoon nga di ko setantal téeméeri yoon ndax am na foo cay àgg ci setantal gi alquran dana def ci yow jeexit yoo xam ne du ko def ci jamono ji nga xam ne setantaloo ko kon loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax Tha'labi day wax ne ñoo ñi nga xam ne ci taarixul islam ñoom lañ xam nga xam ne ñoo jaaree ci alquran génn àddina Tha'labi day wax ne aw nit lañ woo xam ne li ñu tuddee shahid muy dee ci xare shuhadaa yi ñoo ci gën wa ashraful ulama ñoom ñooy ñi gën a tedd ci borom xam-xamul islam yi lan moo tax naalu a'la al manazil wa adraku asna al maratib martaba ya gën a kawe daraja ya gën a kawe la ñu am mooy ñoo ñi nga xam ne suñu borom bi azza wa jalla moo leen rey ci jaasi alquran loolu moo tax ñenn ci borom xam islam yi am na ci koo xam ne ba mu génnee àddina ñenn ñi borom xam islam yi ci manaamaat yi ñuy nettali ñi nga xam ne ay mën nga ne ay manaamaat la yoo xam ne maam lu borom xam yi di daan tëdd di gént di ko gis di ko wéttalikoo donte nekkul lu ñu sukkandikoo
am na ci koo xam ne Mansuur ibn Ammar day nettali am na ci koo xam ne bu mu génnee àddina gént na ko ci ay nelaw gis ko mu ne ko suñu borom mi azza wa jalla day fay na ma yool ba mu fay ahlu badrin la ko waral mooy loolu nag gént la waaye dañ koy ñoom borom xam ne dañ koy rotal ngir di wéttaloo riwaay yu mel noona la wax loolu mooy ahlu badrin ña faatu ca ñoom yonent bi suñu borom daa dogal ñu faatu ci jaasi yéefar ñi ca la suñu borom daa leen a faat dogal seen dee jaarle ko ci jaasi yéefar ñi waaye man suñu borom dama rayee ci jaasi alquran ba mu déggee laaya ja wa badaa lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibun laaya ji suñu borom di wax ne bu yowmal qiyaama jaam ñu bëri bëri suñu borom da leen di bett donc laaya ji suñu borom da ko waxee ci siyaaqu yéefar ñi mooy suñu borom da leen di bett bu ñëwee ba seen borom dañuy am leen bett ba mu ko déggee rek ca la daal di faatu kon loolu tomb la boo xam ne tomb bu am solo la borom xam-xam lislaam yi nag muy jàng alquran def ci yow jeexit doomi aadama yi dañoo wuuti am na koo xam ne mën naa jàng alquran léegi du def ci moom benn jeexit nga xam ne da koo def aada nga xam ne bu durusee alquran da koo def aada nga xam ne da koy jàng nii rek am na koo xam ne àgg na ci jege boromam ak di setantal alquran goo xam ne am na laay yoo xam ne bu ko jàngee day daal di feeñ ci xar kanam gi am na koo xam ne am na laay yoo xam ne bu ko jàngee du def ci moom jeexit waaye bu ko déggee ci keneen mu koy jàng ku dul moom mu koy dégg ci nopp yi day def moom jeexit loolu la koy firndeel mooy yonent bi alayhi salaam daa ma sowoo Seydina Ubay ibn Ka'b ba mu ko woy ne ko dama bëgg nga jàng alquran yonent bi alayhi salaam Ubay ne ko nan lay jàngee ci yow alquran te ci yow lañu wàcce alquran yonent bi alayhi salaam ne ko dama koo bëgg a dégg ci keneen ku dul man loolu mooy firndeel ne kon léegi-léegi alquran mu def ci yow jeexit yoo xam ne bokk keneen a koy jàng nga dégg ko mu def ci yow jeexit yoo xam ne bokkut ak boo ko doon jàng yow sa jëm laaya ji nga xam ne da nga koo jàng léegi romb ko keneen ay ñëw jàng ko mu def ci yow jeexit yoo xam ne bokkut ak bi nga koy jàng bi Seydina Ubay di jàng di tari ba su tàmbalee suuratu nisaa bi da ci yenn riwaay yi ba mu tari ba àgg ca laaya ji suñu borom wax ne fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida nga xam ne suñu borom daa mel dafa laaj nga xam ne loolu dafa tiitlu lool yonent bi alayhi salaam tàmbalee tuuti ronqañ daal di wax xasbuk nag xasbuk Seydina Ubay daal di arrêté loolu muy firndeel mooy alquran day def jeexit loolu nag dafa amoon ci borom xam yoo xam ne ku demee ni ibnu arabi almaliki men rahmatullahi alayhi borom aadatul ahwazi ibnu arabi ci yenn téere mi day wax ne amoon na ci borom xam yoo xam ne dañuy diingat lu mel noonu dañoo jàpp ne nit ki alquran ëppante naag di def ci nit ki di ko rey waaye loolu ak réer la ibnu arabi loolu la doon sikkal di wax ne yonent bi alayhi salaam nan lay waxee ni ñaari bët du ñu jooy ngir ragal suñu borom bi tabaaraka wa taala wala ñu jeexitlu ngir ragal yàlla war suñu borom di leen lakk loolu ko demee ne al imam al qurtubi rahmatullahi alayhi boo demee ci téeréem bi tudd at-tadkaar ci ñi nga xam ne bëgg nañu yaatal seen gëstu ci loolu qurtubi yi ubbi na ci buntu bu am solo ci téeréem bi tudd at-tadkaar fi ulumi al quran kon loolu la muy firndeel mooy alquran dafa am jeexit te suñu borom ci moom bëri na laa yoo xam ne day nettali ñoo xam ne ba ñu déggee kaddu suñu borom mi azza wa jalla dañoo daanu jël faatu wuñ xëy na bokk na ci ñoom li suñu borom wax ne inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxiruuna lil adqaani sujjada maanaam dañuy daal di rëppeelu yaxiruuna lil adqaani sujjada wa yaquluuna subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'uula am na ci ñooñi nga xam ne ba ñu déggee waxi suñu borom ji ba aaya yàlla yi toqee ci seen toqee ci seen nopp rek jàll ci seen ab xol dañ faa jaare daal di rëppeelu sujjóot di jooy ngir ragal suñu borom bi tabaaraka wa taala kon loolu mooy firndeel loolu mooy layal ñooñi nga xam ne ba ñu déggee alxuraan ca lañ jaare ñàkk seen bakkan jeneen laaya suñu borom bi wax ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñi mën a ragal suñu borom bi tabaaraka wa taala dëgg ba àgg ca mooy ña nga xam ne mooy borom xam-xam lislaam yi loolu kon lu ko suñu borom di wax bari na lool am na ci laaya yoo xam ne suñu borom mi day nettali ni am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu déggee suñu borom mi azza wa jalla day xotti seen dënn nga xam ne ñu àgguñ ci di dégg waxi suñu borom di jaare ñàkk seen bakkan waaye day xotti seen dënn loolu it la muy firndeel mooy alquran day def jeexit ñooñu nga xam ne nag muy loolu yi nga xam ne moom tuddee al-insiaq nga xam ne da nga fay jaare benn nga ñàkk sa bakkan wala nga feebar wala yu mel noonu ci ñooñu nga xam ne ñoom la suñu borom mayoon lu mel noonu nga xam ne xol buy dund la borom xam-xam yi am nañ ci ay taxawaay ku demee ni ibnu taymiya nga xam ne ci borom xam-xam yi salafiya yi la bokk moom li muy diingat boo demee ci majmuul fatawa day wax ne ñooñu nga xam ne alquran da leen ëpp doole boo àggee ci majmuul fatawa ci jukkib fukkeel bi ak ñeent volume 11 day nettal ne ñooñu nga xam ne alquran bañ ko déggee rek dañ faa jaare mu yëf yi ëpp leen doole ñu génn àddina melokaanu mat sëkk lañu am donte bëri na ci saxaaba yi ñoo xam ne loolu dalu leen woon
Ibnu Taymiya nee na am na ci daam ñi ñoo xam ne am na laay yoo xam ne boo ko jàngee ci ñoom rek dañ fay jaare ñàkk seen xel maanaam dañ fay jaare wéré ji loolu Ibnu Taymiya saxal na ko. Ibnu Taymiya li muy mën a weddi li muy diingat yu bari boo demee ci téeréem boobu Majmu'ul Fatawa ci kitaabu Suruq volume 11 da nga gis yu bëree bari daf koy leeral. xam naa ñi ngi tuub nag gars yu bari concentré wu nañu woon lool mais waxtu bi moo jot bay bëgg a génn moo tax ñu bëgg a julli rek incha allah ñu àggale. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. bokki jullit yi fi teew sunu bokki taaliba yi noo ngi leen di nuyu lislaam bi gën a tëdd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Jaalibatul Maraaxib Tuuba Bagdad di mbooloo moo xam ne lii mbooloo mi def tey di ci jëmmal ay jataay wala ay thèmes yoo xam ne dañ ciy jànge jële ci ay bind yu yees paq yóbbaloo ko ci sunu doxin ci lislaam. mbooloo moomee ca di Jaalibatul Maraaxib ci lii rekk la nu nekk. tur bii di xidmatul muslimin nag dafay tur woo xam ne daa gën a dajale wala daa gën a boole mbooleem li kuréeli lislaam yépp doon def ci ay jëf ak mbooleem ay yëngu yépp rek. nu sàkkoon nag sunu teewaay ci ndaje mi kenn laa ci mboolem Jaalibatul Maraaxib war a wax ci seen kaddu. li ñuy wax nag ñoom mooy mbooloo mi di xidmatul muslimin noo ngi leen di dégg tey di gis seeni jëf muy jëf ju rafet rëy lool di jëf joo xam ne jullit bu nekk war na leen cee roy ndax ñoom ñooy dëgg jullit ña tegu ca yoon wa yàlla bëgg. ndax yàlla bi ñu wàccee ci àddina fekk nu fi lu dul ndox ak suuf bu xidma amutoon dara du taxaw kon xidma dafa am taxawaay bu rëy rëy ci lislaam waaye ci àddina gën naa yaatu sax jullit ñi. moo tax ñoom xidmatul muslimin day mel ne ku bokkut ci mbooloo mi itam koñ ba nga ne war ngaa jëf juy wane ne yaa ngi ci biir mbooloo mi. ndax bu ëllëgee garaat ya sunu boroom di takkal mbooloo ma wala teraanga jëm leen di teral nga bokk ca te mooy ni ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan ne bu ëllëgee ba nu gàcc siraat jahannama ci kaw jahannama ba ñëpp tiit jaaxale kenn amul foo jëm nee na am na koy woote ca kaw naa ana ña doon liggéeyal jullit ni nee na ñu ne ñi ngi nii mu ne gaaw leen ak gaawaay te tabbi aljanna ci lu dul ñuy seet seeni yëf. moo tax sëriñ bi xiir ñu ci nag ne kon nag ngalawaay yow na ngay liggéeyal jullit ñëpp foo mën a nekk ngir jëmmi yàlla ki dul ab jullit sax war nga di liggéey ngir jëmmi yàlla ci moom. moo tax suñ sëriñ bi daa ñaan waxtu wu nekk lu mel noonu mooy waaxirina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. xidma ku ci nekk na la wóor ne da nga am ndimbalal yàlla, da nga am njariñ, da nga am cofeelug sunu borom, da nga am it yërmande yàlla. ndax xidma sunu borom moo ko wax mu wax ne wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. gaa yi nga xam ne danañu yàgg ci kaw suuf ñooy ñi nga xam ne dañuy amal njariñ ñëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ci xadis bu wér ne ñu ko mbokk mi waxee léegi ci ne sunu boroom ki mu gën a bëgg wala ki mu gën a wan ak cofeel mooy ki nga xam ne dafay ëmmal jur ñëpp njariñ. moo tax sëñ ba waxee ba noppi daf caa teg ne na ngay wan jullit ñi waxtu wu nekk mbég te di leen nëbb loo xam ne dana leen naqari. te ngalla képp ku ñëw ci yow di sàkku ci yow nga jox ko muy xam-xam muy alal muy doole lu mën a doon lépp ci xidma la joxe la rek. te li nga ci am muy xam-xam wala doole wala alal moomoo ko sunu boroom nee na moo la ko dénk wuufal la ko wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fiih dala ko wuutal rek. te boo bëggee ndimbalam nee na in tansurullaha yansurukum wa yastabbit aqdamakum. noo ngi jéggalu bu baax di leen siyaara di rafetlu bu baax jataay bi
dañu ciy dolli te doon ko serantal mooy mbooloo yu mel nii dañu ciy seetlu day am solo lool ci tàmbali gi même biir gi day am solo waaye jigéen ñi ciy bokk ak góor ñi ciy bokk bu ñu demee ba ci cappaandaw ga day mel ne dañuy defar ba mu baax rek keneen ñëw ne ko coppet koo xam ne bokkutoon ci xidma wala xamut sax li xidmatul muslimin bu ko defee la newoon ca kooka mën naa soppiku mbaa am lu ca deñ kon nañu fexe ñi ci biir di jël ñi ci biir loolu at tayibaatu li tayibin wa tayibuuna li tayibaat assalaamu aleykum wa rahmatullah di wax ci li mu jot wax mooy xidma doon loo xam ne lu am solo la am solo gi nag foo ko àpp wees na ko ndax boo xoolee suñu borom moom dafa bëgg kuy dimbale sa mbokk comme ni ko Sayda Soxna Gueye waxee sànq amul kenn ci yéen doomu aadama yi koo xam ne sa ngëm dana mat lu dul li nga bëgg sa bopp da nga kaa bëgg sa morom yunti waxee na ci benn hadis mu ne du ngeen dugg aljana mukk dane lan tadxulul jannata lan ku ne xam na ne arab bu dàqee lan du ñëwaat arab bu dàqee wax laa mën na am mais bu waxee lam mën na am mais su waxee lan mooy jamais du amati mukk lan tadxulul janna hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu yonent bi nee na yéen doomu aadama yi du ngeen dugg aljana mukk loolu ngeen gëm yàlla léegi ñu gëm ba pare mu ne du ngeen gëm mukk loolu ngeen bëggante kon léegi lan mooy yoon àjjana kon bëggante sama mbokk jullit ñu ne ko yonent salaam ana mun ndax du ma leen taktal loo xam ne su ngeen ko defee bëggante ñu laaj ko mu ne mooy na ngeen di siiwal nuyoo seen diggante romb sa mbokk nuyu ko rek wala ne cofee si yow ndax da kay yeneen jàmm salaam moo tax waaye ana ñuy romb nit duñ ko nuyu sax wala buñ leen nuyoo doo ko fay yonent moo wax hadis bu wér duñ dugg àjjana lu dañoo gëm duñ gëm lu dañoo bëggante ba nga laajee yoonu bëggante yoonu àjjana mu ne mooy ngeen nuyoo wante rek kon loolu ñu bàyyi xel bu baax voilà bi ci tegti mooy ci li mujj wax rek mooy lu am solo loo xam ne yenn saa nga gis nit bokk ci ab bërëb wala bokk ci ab groupe mel nu mu war a mel gëm diine gëm islam waaye xëy na suñu borom ki mu ko boolee xëy na ak ni mu mel méngoowul su boobaa day sonn lool waaye nag lu doy waar la bu ñu bàyyi xel bu baax insha allah rabbi kon bu ko defee xam naa dañuy continuer programme jox seen Xaadim mu jàll insha allah rabbi macha allah suñu Xaadim sëñ Seexuna mi nga xam ne moo mujjoon doon def kii bi ak soxna Maam Jaara Mbàkke yal na yàlla fay leen aw yiw suñu Seexuna am na solo lool yal na yàlla fay aw yiw amaa loolu ñu dalal suñ bàjjan boobu soxna moom yi di koo xam te itam wax dëgg yàlla bi mbir mi tàmbalee ba tey lu ci ëpp mu dafa may wax rek ne ma lépp loo xamante ni yittewoo ngeen ko ci bis bi rek wax leen ma ko ma def lépp moo tax it def na lépp yal na yàlla fay ko aw yiw te barkeel bi barkeel Cheikhana Ahmadul Khadim xam naa dañuy bañ a guddal après dinañ gën a kii sax insha allahu rabbi kon dañuy jox suñu Xaadim nag mu àggale. alhamdulilah rabbil alamin kon mbokk yi foofu ñu tolloon ci thème bi nga xam ne moom la doon waxtaane muy qatl al quran dañuy daal di ñëw rek ci jëmm yooyu nga xam ne ci taarixul islam ba ñuy génn àddina seen ak faatu daa jaar ci al quran danañ ci tànn ñu bari waaye danañ ci daanele ci ñi nga xam ne xëy na ak seen ak faatu jaarewu ca waaye lu mel noonu daan na leen dal kañ koy njëkkee mooy ali ibn fudayl ibn iyad ali ibn fudayl ibn iyad ku ne xam na ko képp koo xam ne ab sufiyanke nga wala mutasawif nga xam nga kuy ali ibn fudayl wala fudayl ibn iyad fudayl ibn iyad ku ne xam na ni bi muy génn ca la mu nekkoon ndax agresseur la woon te bu ñuy lim nit yàlla yi gën a mag dañ ko cay boole muy Sha'raaneek abi abdurahman as-Sulameek borom xam-xam yi taalif ci biographie sufiyanke yi njëkk yi ñi nga xam ne ñoo doon dund tasawuf ba ci ibnul mulaqin rahmatullahi alayhi ak abdu rauful munawi ci ñi nga xam ne ñoo taalif ci fànn googa te moom agresseur la woon waaye benn bis lay dugg ci génn kër di tëb ngir sàcc fa dara bi mu tëbee fekk borom kër gi di jàng laaya ja suñu borom ne alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dhikrillah xanaa jotut ñi nga xam ne gëm nañ suñu borom seen xol daal di tooy dellu ci borom tabaraka taala ba mu déggee laaya ja ne bala ana ya rab aha kay jot na kay ci la jaay tuub Fudayl moomu doomam
lii ñi bëgg a nettali bi ñu njëkk a jël doomam la dal, doomam ji ñuy wax Ali ibn Fudayl. Ali ibn Fudayl doomu Fudayl ibn Iyaad la woon. Ali ibn Fudayl nekkoon ku ragal borom bi tabaaraka wa taala lool, aggoon ci lool, ba bokkoon na ci ñooñu nga xam ne bu ñu déggee laay yi nga xam ne suñu borom day wax ci mbirum yawmal xiyaam ak yu mel noona ak bis penc ak lam cay nettali, ndax am alxuraan léegi am na ci laay yoo xam ne day ñëw nga xam ne bu ñëwee ca côté boobu la jëm, am laay yoo xam ne bu ñëwee day gudd lool te lépp ci aljanna xéewal fa nekk ci la jëm. bu ma saan dégg laay yu mel noonu ci keneen ak ci kàddu ga mu koy déggee ak am na ci yenn situation yu mu koy fekk day daal di daanu. loolu dañoo demoon ba xamoon ko ci ba waajuram bu góor muy Fudayl ibn Iyaad mi nga xam ne mooy baayam te moom laa nettal ne moom moo nekkoon agresseur njëkk muy tuub, da ko cee xamoon. waajuram bu góor moo nekkoon njiit li daan jiite ci jàkka ji, xam na ni Fudayl doomam ji nekk ci ginnaaw muy Ali ibn Fudayl kat am na laay yu muy tari ci biir jullim bu ko déggee mën na faa jaare ñàkk ba kanam. moo tax bu ma saan a jiite day vérifier, day xool ba xam ndax Ali ibn Fudayl mi ci ginnaaw wala déet. bu ko leer nañ Ali ibn Fudayl mi ci ginnaawam day jàng laay yi nga xam ne su sawar rek la jëm, maanaam ci mbugal dong la jëm, laay yi nga xam ne luy jàqalu doomi aadama dong lay wax, laay yi nga xam ne dañu ci alquran. bu ko leer nañ Ali ibn Fudayl nekku fi nag, wala bu ko leer nañ Ali ibn Fudayl mi ngi fi, mu jàng laay yi nga xam ne daa jëm ci yërmande suñu borom. laay lu mel ni qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah nabbi ibadi, laay yu mel noonu. waaye benn bis la foogoon ni Ali ibn Fudayl nekkul ci ginnaawam, bi mu xoolee gisul Ali ibn Fudayl mu foog ni Ali ibn Fudayl nekkul ci ginnaawam. mu tàmbali laay ji nekk suuratul mu'minuun ba àgg ca fa suñu borom di waxee ne rabban suñu borom mooy nettali waa sawara bu yàlla ñu ci yàlla musal buñ duggee ci biir sawara. rabbana galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallin. suñu borom day nettali ne biir sawara gaa ñi buñ tàbbee sawara wal iyaazu billahi tabaraka wa taala bokk na ci la ñuy réccoo di ko yuuxu ci biir sawara dañoo xam ne yow suñu borom kat sunu texee di moo ñu toon te it dañoo réeroon dong. xam nga loolu ab nettal la bu sun loo xam ne ñëwagut, waaye suñu borom mi ngi koy nettali comme loo xam ne dafa am ba pare. waaye loolu borom xam-xam yi taalif ci ulumul Quran dañuy wax ne li daa bokk ci li tax suñu borom di ko def mooy bëgg a wane ne mbir mi jege si na, comme li mu wax ne ata amrullahi fala tastaajiluhu, te la muy wax ñëwagut te da koo tëgg ci fi'l maadi. ba mu jàngee laaya jooja Ali ibn Fudayl daal di daanu daal di xam. bi Ali ibn Fudayl bi muy daanu daal di yuuxu mu yëg ne kon Ali ibn Fudayl kon mi ngi woon ci ginnaaw. ba muy génn Ali ibn Fudayl daanu na mu daal di gaaw bàyyi laay yooyu dem ci laay yi suñu borom di waxee ci yërmande suñu borom ak lu jëm ci aljanna, fekk Ali ibn Fudayl moom xam na bu yàgg nekkatu fi. bañ julee pare daal di woo yaay ja ñëw indi paani yaag soo yaag ñëw di ko xëpp. yaay rek ak doom nga xam ne bu gisee ci doomam lu ko jaaxal lu ne lay def, jël ndox yi di xëpp lu ne ma def ko. nga xam ne al-Imam Az-Zahabi bi mu nettali xissa bi ak Ibnu Qudaama day wax ne ci biir xissa bi yaay ji bi muy xëpp doom ji muy Ali ibn Fudayl di ko xëpp ndox ngir mu jóg, mi ngi yedd Fudayl ibn Iyaad naan ko yow kii lu bu faatoo yaa ko rey, ndax xam nga li koy rey ba pare nga di ko def. ba mu la leeree nañu ne Ali ibn Fudayl mi ci ginnaaw lu teewoon nga jël laay yi suñu borom di wax ci yërmandeem ak lu aj ca loola. Ali ibn Fudayl daal di jug nga xam ne foofu dafa xamoon rek waaye mujj na xembli. beneen yoon ci geneen julli lu mel noonu dalaat Fudayl ibn Iyaad foog ne Ali ibn Fudayl nekk ko ci ginnaaw fekk Ali mi ngi ci ginnaawam. Fudayl ibn Iyaad jël laaya ja nekk suuratu Zumar tàmbale bal fa suñu borom di wax ne wa badaa lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibun. suñu borom di nettali yéefar ñi bu yowmal qiyaamee suñu borom da leen di bett, la ñuy fekk ci seen borom bokkut ak la ñu foogoon. ba mu daanelee rek Ali ibn Fudayl daanu fa la ñàkk bakkanam jaare faatu, boobu la génn àddina. bi mu daanoo ba ñu jullee ba pare woo yaay ji ñëw di xëpp ndox comme na nga ko doon defee ca njëlbeen ga, fekk Ali ibn Fudayl moom sedd na guy faatu na bu yàgg. loolu lu ñu koy jàngatee mooy alquran téere la boo xam ne du caagee ne jamono ji nga koy jàng wala yow anam gi nga koy jàngee rek ca la yam déedéet, waaye ni kéem jàmm bi ni muy setantalee laaya yi ak ni muy gën a jegee boromam tabaaraka wa taala suñu borom di ko ci ubbil, am na ci jaam ñoo xam ne àgg nañ foofu nga xam ne kooku rek kenn la ci nga xam daa bokk ci ñooñu nga xam ne ca laayay borom bi azza wa jalla ca lañ jaar génn àddina, kooku kenn la. ku ñaareel ki mooy Zuraarat ibn Awfa al-Harashi, muy Zuraarat ibn Awfa al-Harashi kooku siiw na lool ci téere yi borom xam-xam yi ba ci Ibnu Taymiyya sax boo demee ci Majmuu al-Fatawa dalay wax ne Zuraara day bokkoon na ci ñooñu nga xam ne alquran moo leen faat, te loolu ku mel ni Zuraara ak ñu sell ñu mel noonu deesu leen diingat, loolu noonu la ko Ibnu Taymiyya di waxee. Zuraarat ibn Awfa rahmatullahi alayhi ni mu demee woon mooy benn bis
moom ci jëmmam moo doon jàng maanaam moo nekkoon imam bi ci Basra. qissa boobu ki koy nettali mooy ku ñuy wax Abu Janab al-Qassab. Zahabi nettal na qissa bi ci Siyar A'lam an-Nubala. Ibnu Qudama rotal na qissa bi ci at-Tawwabin. Tha'labi rotal na ko ci téere bii nga xam ne moom la lay ixaal léegi muy qatal al-Qur'an. bi mu jiitee aw nit di leen jiite ba tàmbale yaa ayyuhal muddaththir àgg ca fa suñu borom di azza wa jal di wax ne fa idha nuqira fi an-naqur. suñu borom di waxee laaya jooju nag ba mu àggee moom ci jëmam teel rëppéelu daal di génn àdduna sedd guy ndax laaya ja na mu jeexitale ci moom foofu la faatoo foofu la seddee guy. Saalih al-Mirri nga xam ne kenn la woon ca mag ñu baax ña nga xam ne moom ci ni mu mënee woon jàng alquran ak jàng alquran ni mu masaana mën a def jeexit ci mag ña moom am na ku ñu ñëw koo xam ne ñu bari jaar nañ ci kàddoom ñoo xam ne ba ñu déggee kàddoom lañu xam ñee jaar ci génn àddina ku demee ne Abi Juhayr ad-Darir. Saalih al-Mirri moom yi bokkoon na ci ñi nga xam ne bii Zuraarat ibn Awfa di julli ba àgg ca laay jooje ba génn àddina ca ginnaawam la nekkoon moom sax day wax ne bokk naa ci ña ko doon waajal ña ko doon sang ak ña ko denc. loolu la muy firndeel mooy li ñu waxoon léegi mooy alquran seetaan am na fu muy àgg gën naa kawe fi ko jaam ñi teg. ku ñetteel ki mooy Abi Juhayr ad-Darir moom nag jaar xistaam bi ni mu faatoo gudd na lool. Abi Juhayr ad-Darir ku demee ni Ibnul Jawzi rahmatullahi alayhi day wax ne Mas'ud la tudd. boo dee ci borom xam yi taalif ñu bëri ci borom xam sufiyanke yi sax dañu jàpp ne dañ koy considéré ci biir waa tasawuf. boo demee ci borom al-Lumaa' muy at-Tuusi tarjumal na ko foofu rotal na xista bi sax nag. Ibnul Jawzi tarjumal na ko ci sifatu safwa nekk noonu ak ñeneen. mbir mi na mu demee mooy na mu génne àddina moom it bokk ci ñooñi nga xam ne ca loolu lañ jaare génn àddina na mu demee mooy Saalih al-Mirri nee na benn bis Malik ibn Dinar moom ñëpp xam nañ ko képp ku nekk ci tasawuf Malik ibn Dinar moo mës a ñëw ci man ne yow Saalih damay sàkku ci yow kat ñi dem ci Abi Juhayr ad-Darir am na ñu dafa gëmb woon moo tax ñu tuddee ko loola damay sàkku ci yow ñi dem Abi Juhayr ngir mu ñaanal ñu suñu borom bi tabaaraka wa taala ndax jàpp nañu moo ñu gën a jege yàlla. Saalih al-Mirri ne ko fi ni nii kay daa xaw a tàng te moom du génn këram ku ko bëgg a gis da ngay bàyyi ba waxtu tisbaar jot wala waxtu julli jot ba mu génn dem ci jàkka ña doo koy gis bu dul booba rek day duggat këram te bu duggi këram day fatu lu ko léegi da ngay julli yoor nga toog xaar bu julli takkusaan demee ñu dem këram bu ko defee nag ñu mën a am occasion ngir mën a daje ak moom. Saalih al-Mirri nee na fi ma taxawee di julleeg Maalik ibn Dinar ba mu sëlmal Muhammad ibn Wasi' daal di ñëw. Muhammad Wasi' kenn la woon ci mag ñu baax ña kenn la woon ci tamit waa tasawuf ya kàngam ya. Muhammad Wasi' bi mu ñëwee it ba mu jullee ba sëlmal Saalih al-Mirri ne ko ma laaj ko lu la fi indi mu ne ko li ma fi indi mooy damaa bëggoon nga ñëw mu ñi ànd dem ca kee nga xam ne mooy Abi Juhayr ad-Darir ngir mu ñaanal ñu suñu borom ndax moo njege yàlla ndax loolu sharia al-islam nangu na ko daa bokk ci xeet tawassul yi nga xam ne dañ ko yoonal mooy tawassul ci ñaanuk waaju baax. léegi kon ñett daje nañ mooy Saalih al-Mirri ak Maalik ibn Dinar ak kee nga xam ne mooy Muhammad ibn Wasi' ba ñu jullee ba pare bay waaj a dem Thaabit al-Bunaani fekk leen ba mu ñëwee ne ko yow de Saalih damaa bëggoon nga ñëw ñu ànd ci Abi Juhayr ad-Darir ngir mu ñaanal suñu borom mi azza wa jal noonu lañ def bu mat juróomi personne. Saalih al-Mirri nee na ñu tàmbal di dem nag nee na ba ñu demee ba àgg këram fekk këram ci kër yi gënoon a sori ci Basra la nekkoon ndax ñi ñëpp ci kàngami ñi daje woon Basra ci lañu bokkoon. ba ñu àggee nee na ba ñu duggee ci kër ga fekk sëñ bi génn gut ñu daje soxna soo xam ne Saalih al-Mirri nee na daa mel ni njàqare waa adduna lañ dajale ci xar kanam gi maanaam tiis waa adduna am ak stress waa adduna bi lañ dajale ci xar kanam gi maanaam boo ko xoolee da nga xam ne kii daray mbégte newul ci moom. benn ragal borom bi azza wa jalla moo jeexital ci xar kanam ndax day jeexital ci xar kanam jaam léegoo léeg waaye Saalih al-Mirri nee na moom daa mel ni njàqare waa adduna lañ dajale ko ci xar kanam gi ndax boo ko xoolee nga xam ne kii nee na soxna sa laaj la ne lu ngeen bëggoon la moo leen fi indi woon. Saalih al-Mirri ne ko li ñu fi indi woon mooy sëñ bi lañ gën seet muy Abi Juhayr ad-Darir dañ ko doon seet ngir mu ñaanal ñu suñu borom mi azza ndax xam nañu moo ñu gën a jege yàlla. soxna ne leen mu ne lu ngeen gis mukk li feek waxtu julli jotut faaw ngeen xaar dem feneen xaar ba tisbaar jot bu ko defee ngeen toog ci jàkka ja xaar ko fa ndax foofu rek lañ ko mën a gisee bu dul nit ñi mënuñoo am ci moom accès. Saalih al-Mirri nee na ñu daal dem ca jàkka ja buñ fa toogee lu yàgg génn gut ñu dem jàpp bi tisbaar jot jàpp julli
ñu jekk-jekki rek Abi Juhayr daal di pël dugg ci. bi mu dugg see ñu toog di ko seetaan mu taxaw ci mihrab bi julli juróom-ñetti rakaa jot naa dawal juróom-ñetti rakaa bi mu julli juróom-ñetti rakaa génn ci jàkka ji am aaj jum doon dox duggaat fekk julleegul tisbaar bi mu ñëwaatee toogaat ci mihrab bi julliwaat juróom-ñetti rakaa bi mu jullee ba pare ba def ay lawraadam def la ko war yëpp ca la walbatiku nag daal di ñëw daal di ñuy accueillir ñu daal di ñëw ex bi mu ñëwee kii ko njëkk nuyu mooy Muhammad ibn Wasi' mi ñu àndaloon moo ko njëkk a nuyu Muhammad Wasi' bi mu ko nuyoo Abi Juhayr daf koo laaj ne ko yow la kan mu ne ko man maay Muhammad ibn Wasi' mu ne ko yow yaay ki nga xam ne waa Basra ni nañ yaa dàq jaamu yàlla lu teewoon nga ñaan sa borom mu suturaal la gannaaw yaa waa Basra népp waa Basra gépp nee nañ yaa dàq jaamu borom bi azza wa jalla ci Basra lu teewoon nga ñaan yàlla suñu borom suturaal la bi Muhammad ibn Wasi' nuyoo par daal di jàll Thabit al-Bunani jukk moom it daal di nuyoo bi mu nuyoo Abi Juhayr laaj ko ne ko yow la kan mu ne ko man la Thabit mu ne ko Abu Muhammad mu ne ko waaw loolu ay kinaaya lu ñu daan xamante seen biir mu ne ko yow yaay ki nga xam ne waa Basra nee na yaa dàq julli ci Basra lu teewoon nga ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu suturaal la kenn ku ci nekk lam la waxoon la lay waxaat bi mu toogee ki ñu wax Habib mooy kii juróomeel ki ñu àndaloon mu laaj ko ne ko yow la Habib mu ne ko waaw mu ne ko yow la kan mu ne ko man la Habib mu ne ko yow la waa Basra wax ne sa ñaan saa boo ko tàllalee suñu borom dañ koy nangu yow la waa Basra di wax mu ne ko waaw nga xam ne kon foofu lañ fay jàngatee mooy ñoom ñëpp ay fóore lañ ay ndanjaamba lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk mën naa tàllal loxoom suñu borom azza wuyu ko ci saase waaye dañoo jawali ci Abi Juhayr ad-Darir ma nga xam ne jàpp nañ ne moo leen ëppale ab cër ci suñu borom bi azza wa jalla di sàkku ci moom mu ñaanal leen bi loolu amee nag kan moo ci des Salih al-Mirri moo ci des Malik ibn Dinar daal di jug ba mu ko nuyoo mu ne ko yow la kan mu ne ko man la Malik mu ne ko Abu Yahya mu ne ko waaw Abu Yahya Malik ibn Dinar moom lañ ko daan dakkantale mu ne ko yow la waa Basra wax ne yaa gën a dëddu ci waa Basra lu teewoon nga ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu suturaal la léegi kan moo ci des ki nga xam ne mooy nettali xista bi ki nga xam ne mooy acteur bi mooy Salih al-Mirri nee na ma daal di jug mu ne ko yow la kan mu ne ko man la Salih mu ne ko yow day maa ngi sant yàlla ndax damaa ñaanoon sama borom bi azza wa jalla bala maa faatu ma diglu sam njàng ndax Salih al-Mirri daa siiwoon lool ci Basra ci njàngum alquraanam ni mu daan defee jeexit ci mag ñu baax ña nee na biñ gisee ni sëñ bi bi mu xamee ne Salih al-Mirri mi ngi ci ñoom rek daa mel ni ku tàggat koog sagoom ndax la doon ñaan yàlla Salih al-Mirri nee na ne ko ñun lii indiwuñ fi lii fi indi mooy nga ñaanal ñu suñu borom bi azza wa jalla dañoo dajaloo ngir nga ñaanal ñu yàlla mu tàllal loxo mi daa ni ko ñaan lu tolli wax ci waxtu bam ñaanee ba pare daa di woo Salih al-Mirri ne ko dama bëggoon nga jàng alquran ndax sam jàng damaa ñaanoon suñu borom bi azza wa jalla dajeeg yow ba dégg sa jàng Salih al-Mirri nee na ba may jàng sentir naa ne suñu borom roofaatal na ma loo xam ne musuma ko sentir ci sama kàddu ak sama yaram ci bu ma daan jàng loolu it ci barkeb nit ku baax day am bi loolu amee Salih al-Mirri nee na ma tàmbale ca laaya ja ashaabul jannati yawma idin xayrun mustaqarran wa axsanu maqila wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamaami wa nuzzila al-malaa'ikatu tanzila al-mulku yawma idin al-haqqu lirrahman ba ma àggee foofu al-mulku yawma idin al-haqqu lirrahman rek ca la daal di sëqat daanu xam ca la sëqat waaye fàttagut nag waaye xam na moom bi mu xamee Salih al-Mirri nee na ñu dajale ndox woo jigéen ga di ko xëpp comme ni ñu doon def Ali ibn Fudayl ni ma ko nettalee léegi di ko xëpp ndox ak lu ne ñu def ko ci ku xam rek ak nit ñu jaaxle mu daal di yeew mu daal di xip bi mu xippi ko lam njëkk ko mooy Salih dolli wat ma ci alxuraan ji ngay jàng Salih daal di lànk mu ne dolli wat ma mu baamu ko ñetti yoon Salih àggale laaya ji wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura rek mu faatu sedd guy booba la rëppeel daal di faatu sedd guy moo tax Salih al-Mirri bi muy nettal xisa bi day wax ne wallahi ma tammamtu al-aaya hatta maata rahmatullahi alayhi maa ngi gën ci yàlla ni laaya ja njëkk ma koy matal sax ca la ruuga rot mu daal di wuy ji borom azza wa jal lan moo ko faat mooy alquran ji nga xam ne dégg na ko ci keneen te moom mi ngi koy jàng jamono ji nekk waaye alquran ja def jeexit ci moom fekk nag mu am munasaba ndax léegi alquran bala moo def jeexit ci yow day fekk mu am munasaba li ko Ibnul Qayyim ci téere bi tudd ad-daa wa dawaa dañ koy ferem fàcce léegi nit ki lii def jeexit ci moom day am munasaba ak moom nee na ca la faatoo nee na ñun ñoo ko mujj waajal sax ba daal di koy denc loolu lu ñu cee mën a jàngatee ci nit ñu baax ñooñu mooy li misli haada falyamalil aamiluun mooy ñii ay nit lañu woon ñoo xam ne suñu borom ma leen mayoon yëg-yëg bi mel noonu ak xol bi dund bi mel noonu suñu borom moo fi nekk
kon la leen mayoon mooy yitte ju kawe. ñu mel nii ak ñu baax ñu mel nii ñoom la Sëriñ Tuubaa di wax ci xuqal bukaau ala saadaati amwaatin kaanu ida leylu arxa sitra da xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. ñu mel nii la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon waxal ak ñu mel ni ñoom. kooku mooy ku ñetteel ki. ku ñeenteel ki mooy Miswar jaaru Utba lañ koy wax. Miswar jaaru Utba kenn la woon te ñooñu nga xam ne it Alqur'an moo leen faat. kooku qista bi ki koy nettali mooy Qataada di Amr Sadusi mooy nettali qista bi. qista bi Zahabi rotal na ko ci Siyar A'laami Nubala, Tha'labi rotal na ko, Ibnu Qudaama rotal na ko ci At-Tawaabiin. na mu demee mooy jëmmi Utba ibn Ghaswaan ci jëmmam moo amoon benn dongaam boo xam ne Miswar la tudd. léegi Utba nag suñu borom mayoon ko ci Alqur'an loo xam ne bu daan jàng yenn laay ci jëmmam kii dend ak moom mooy Miswar bi nga xam ne moo dend ak moom daanaka dootu ànd ak sawam. mooy lii dal gaañu baax ñi rek ñi njëkk nettal da koy dal. benn bis la Utba boo xam ne sax ku demee ni Ibnu Qudaama day wax ne am na laay yoo xam ne boo ko mësaan a jàng ci kanamam dana feebar ay fan doo ko génn. maanaam day am dana am tawati ay fan dana tawat ay fan doo ko génn. loolu yëpp day jeexit mooy xol buy dund xol boo xam ne day yëg borom azza wa jal. benn bis benn waay ju jóge ca xasi am moo ñëw jàng laaya ja suñu borom wax ne wa yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirdan. ba mu déggee laaya ji rek daan ne kon man dama bokk ci mujrimuuna yi ca la jaare faatu. ba laaya ji rotee rek ca la ñàkk ba kanam wuy ji borom azza wa jal nga xam ne laaya ji moo def ci moom jeexit jooji. kooku it kenn la ci. ka ca des mooy Mansuur ibn Ammar. Mansuur ibn Ammar nag daanaka yu bëri moom yooyu moo koy dund. boo demee ci téere borom yu taarif ci loolu yu ci bëree bëri xissa yooyu ci Mansuur ibn Ammar as-Sulami Abi Ata lañ koy nettalee. ku demee ni al-Yaafi'i ci téere bi tudd Rawdu Rayaahiin lu ci bëree bëri ci Mansuur ibn Ammar la koy toxalee. Mansuur ibn Ammar moom mooy nettali benn waay bu nekkoon Kuufa. Mansuur ibn Ammar nee na benn bis dama doon doxantu ci mbeddi Kuufa yi dajeeg romb benn kër ma sentir ne am na ko fi nekk di jàng Alqur'an nga xam ne gis na kuy jàng Alqur'an di julli. nee na ma daal di tëb ba dugg ci biir kër gi gis ko muy julli ma njort ne ku ragal yàlla rek ma daal di jàng laaya ja suñu borom wax ne fattaqu nnaara allati waquuduha annaasu wal hijaara uiddat lil kaafiriin waaja daal di rëppeel daal di faatu. laaya jooju nga xam ne suñu borom azza wa jal day wax ne na ngeen wattandiku sawara na ngeen ragal seen borom na ngeen fegal seen bopp sawara ndax sawara kat suñu borom azza wa jal nit ñeek ay doj la koy xambe dañ ko waajal yéefar ñi. ba mu jàngee laaya jooju ca la waaj a faatu. kon loolu kooku it bokk na ci ñooñu nga xam ne Alqur'an moo leen faat. ka ca des mooy ku ñuy wax Asad ibn Sahlab. kooku kenn la ci mag ñu baax ña moom it daa bokk ci ñooñu nga xam ne seen ak faatu daa jaar ci dégg Alqur'an mu jeexital ci ñoom ñu jaaree fa génne àddina rahmatullahi alayhim. qissa boobu ki koy nettali mooy Ibnu Qudaama mi ngi nettali qissa bi. na mu demee mooy Abdurahmaan ibn Mus'ab day wax ne dafa am benn waay ju nekkoon Kuufa ku ñuy wax Asad daa bokkoon ci jaamu côté yàlla yi gën a sawar ci jaamu yàlla ci Kuufa. benn bis daal la taxaw di jaamu boromam di naafila benn waay romb ko di jàng laaya ja su ma wax ne innal mujrimina fi azabi jahannama xaaliduun mu tàmbali di kayang-kayang nga xam ne tàqale ko naa sagoom ba waaja àgge laaya laa yafattaru anhum wa hum fiihi mublisun nga xam ne mbugal ma leen su borom di mbugal nga xam ne du teqalikoo ak ñoom loolu su borom wax ci laaya jooju ca la daanu faatu sedd guy moom it ca ñooñu la bokk. kon loolu it la nga cay jàngatee mooy li ñu waxoon léegi li misli haada falyamalil aamiluun. bokk na ca ñooñi seen nes ngóor soo xam ne ñi daan topp ci ginnaaw Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda léegi-léegi bu daan génn ca la bokk. loolu ki koy nettali mooy Sha'raani nettal na xista bi nekk noonu Qushayri nekk noonu Ibnu Qudaama ak borom xam yi nga xam ne ñoo taalif ak ñi nga xam ne ñooy sard xista yu mel noona riwaayaat yu mel noona. kooku dafa daan ànd ak Umar ibn Khattab xam ne borom xam sax dañoo wax ne Umar ibn Khattab jëma daf koo bëggoon lool nga xam ne ab jeune la woon boo xam ne Umar ibn Khattab daf koo bëggoon lool fonk ko lool te it mu yéemoon ko lool ndax ak mbaaxam ak nim sawaree woon ci jaam borom bi azza wa jalla ak yu mel noona. benn bis daal la ngóor si jekki-jekki julli géey ba pare daal di wëlbatiku dajeeg jigéen goo xam ne jigéen gu asaru la
jigéen nga daal di futti ay cëri biiram ci kanamam ngir fitnaal ko. jigéen gi sax jot na ko fitnaal ba woo ko ci këram ba ngóor sa ñëwee ba taxaw ci buntu kër ga ca la xel ma dem ci laaya ja suñu borom wax ne inna alladina ttaqaw ida massahum taifum min alcheytaan yatadakkaru fa ida hum mubsirun. bi xel mi demee ca laaya jooju am ko romb jàng ko xam nga loolu si mbiru suñu borom la. xel mi daa dem ci laaya ja am ko romb jàng laaya jooju yi mu daal di daanu daal di xam. bu dee ci yenn xista yi dañuy wax ne bi mu xamee jugaat na waaye ca la jaaree jële tawar joo xam ne ca la jaaree daal di génn àddina nga xam ne ci ñooñi nga xam ne dañu toqo woon ak Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu warda toqoo na ñoom yow Seydina Umar bëggoon ko lool ngóor soosu it bokk na ci boroxam yi bu ñuy indi ñooñi nga xam ne alquran ca lañ jaaree faatu ca bañ ko déggee mu def ci ñoom jeexit daanaka ca la ñu jaare ka ca des mooy ba tey Mansuur ibn Ammar ndax alquran waxuma ne sax ay doomi aadama waaye ay jinne sax dégg nañ ko jaare ci ñàkk seen bakkan loolu sax borom xam yi taarif ci côté boobu sax dañ koy nettali nit ñoo xam ne dañuy jàng alquran Mansuur ibn Ammar ci moom mooy nettali nee naa mas naa jàng alquran ba si yàgg am lu mu dégg genn kaddu gu ne ko sëñ bi tey nga ñu noppal rey nga ñu bëri ci ñun Mansuur ibn Ammar ne loolu day mënuma ko taawee lu dul ay jinne ndax nag jinne yi ni doomi aadama di defee jeexitlu ci alquran ña jege yàlla ci ñoom noonu la ñuy defee jeexitlu ci alquran qul uxiya ilayya annahu istamaca nafarun min aljin fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahadan di tàmbale loolu bu doon ci wolof da nga naan ko salit na ndax ma ngay tàmbale wa innahu taala jaddu rabbina mattaxada saaxibatan wala waladan ba fa laay ba si yëfee yam kon loolu la muy firndeel mooy ñooñi suñ borom da leen defal xol bi dund waaye nag daa dépendre ci seenu góorgóorlu bokk na ci ñoom seen nes ngóor soo xam ne xista bi ki koy nettali ba tey mooy ibnu Qudaama rahmatullahi alayhi benn bis Mansuur ibn Ammar nee na daa romb ak kër fekk benn waay joo xam ne ma ngay deeyaleeg borom tabaaraka wa taala neen ni ma ko gisee ma xam ne ma njort ne ko ragal yàlla la waaye ci biir ñaan yi muy ñaan boromam mi ngi ñaan yàlla nag yow suñ borom boo ma jéggalut man maa ko torox boo ma jéggalut ci dee ab jaam ni muy deeyaleeg borom azza wa jal Mansuur ibn Ammar ñëw jàng laaye je suñu borom ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah rek waaja daa di rëppeelu Mansuur ibn Ammar nee na bi mu xëyee suba la gis nit ñi bëri mu laaj ñu ni fii daa am ku fi faatu démb ka fi faatu nag mooy jénn jëmm la joo xam ne da doon julli am mbaa ju fi jaar fekk Mansuur ibn Ammar mii laajte moom xam ne ni moo fi jaaroon moo fi jàngoon laaye jooja ñu ne ko dafa am ku fi faatu koo xam ne démb daal daa tax woon di julli ci niñ ko nettalee am waa ju fi jaar daal di sotti ci nobbi ay laaya ca la jaare yi fi def ci moom jeexit ba ca la jaare faatu xista yi mel nii liñ ci mën a jàngatee mooy alquran ni ko suñu borom waxee woon law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah gannaaw ci montagne rek bu ko suñu borom wàcce woon ci moom dana jeexitlu léegi-léegi mu ruy waxuma laa ko xol doomi aadama waaye doomi aadama ci jëmmam léegi-léegi mooy am ay kiiraay yuy dox diggante mag ay mooy yàllaak wala ay gàkk-gàkk yoo xam ne mooy tax suñ Tuubaa radiyallaahu anhu boo demee ci Hamad Suleymaan day wax ne bokk na ci li dëddloo nit ki diggante mag mu jàng alquran mooy ay bakkaaru ko càggante waaye loolu li ñu ci mën a jàngatee rek mooy alquran jàmm bi lim gën a sori ci di ko setantal noonu lay gën a dundalee xol bi noonu lay gën a defee jeexee ci moom kon xam naa li ñu cërle woon ci waxtu ci tomb boobu muy xattal alquran ngir ñu jàngatee ci waaroo ci it tiire ci ay leçon loolu yi waxtu bi yaakaar naa mat na di ñaan suñu borom bi azza wa jal lépp luñ fi tuur suñu borom bind ko ci suñu misaanu xasanaat lépp lu ci nekk ci suñu borom jéggal ñu ko jërëjëf barakallahu fikum muy téere koo xam ne comme daan ko ci ay maanaam day dégg ba tax na jaam yi nga xam ne suñu borom may na leen basira ak ëllëg bu am ndax nee na kat affaire yi dafa doon Alxuraan ala quluubin aqfaaluhaa kon ñi nga xam ne seen xol amul ay aqfaal ñoom ñu ko tadabburee gis ci ay ajaayib yi yéeme loolu
day mel ni am na ay yaakaar yu am faaw ñu raxas ko set nu mën a àgg ak waaye ndax baabu daal di yaakaar na ko te day mel ni loolu ñu koy seetlu baax a baax ci loolu nag mbokk yi am na ay laaj yoo xam ne ñu doon laaj suñu xaalis day aw ci alxuraan mu toll ci juróomi laaj laaj ci nekk di laaj ne xeeti ñaan yi alxuraan yu riwaayaat yi maanaam ñaata la xëy na loolu lay laaj ak yenn mooy nga xam ne moom borom xam-xam yi yëpp woon nañ ci ba ne ay riwaaya yu yëpp nga xam ne am na ay sanat leen nabi sallallahu alayhi wa sallam xëy na loolu mooy laaj ci nekk maa mun na am nit yu yëpp wala ko benn njëriñ waaye bu dee benn la boobu mooy laaj ci nekk. alhamdulilah bu dee laaj bu njëkk bi nga xam ne moo jëm ci xeetu riwaayaat yi maanaam liñ jëm ci riwaayaat yi mooy xeetu mi ngi tax wala xam naa lim jublu ci riwaayaat yi mooy xeetu jàngin alquran yi ndax nag loolu jar naa laaj bu fekkoon ne ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xam-xam moom jëruta laaj ndax dañ koy xam waaye comme jamono ji ñu toll ak difi yi nga xam ne moo attaqué l'islam noonu l'islam yi bokk na ci bunt yañ jaar mooy mbirum qiraat yi ni mu wuutee nga ñëw kii di jàng ibaara bi kii di jàng maanaam li ma doon wax mooy bu fekkoon ne ñi nga xam ne ay sakkati xam-xam lañ ci seen biir laaj boobu jërta laaj ndax ñii sakk xam-xam ci seen biir danañ xam ne riwaayaat yi wér moom xam nañ ko ak yi wérut waaye sunu jamono ji comme niñ ko gisee ci noonu lislaam yi nga xam ne bokk na ci fa ñuy jam mooy qiraat ji wàllu qiraat ñoom dañu jàpp ne ñu bari ci ñoom ñenn ñi ay quraaniyuun la ñuy doon ñenn ñi nekk ay kémit nga xam ne ñoom nekkuñ ci lislaam aslan dañoo tubbi ñenn ñi nekk ay malaaxida ñenn ñi nekk ay mustashrikuun maanaam ay orientaliste maanaam ñoom dañoo jàpp ne xel nanguwut la téere boo xam ne ci yàlla la jógee ba pare bu ñëwee kii jàng ibaara bi kii jàng ji kii jàngi utiya kii ñëw jàngi itiya loolu ñoom dañoo jàpp ne loolu xel nanguwut loola léegi nag loolu moo tax ma jar laaj waaye tontu li mooy qiraat yi moom bëri na bëri gi mu bëri nag dafa am yoo xam ne moom moo ci wér nga xam ne xeet wi yëpp dëppoo nañ ci doo wax sax boo da nga naan xeet wi boo xam yëpp dëppoo nañ ci riwaayaat yi moom yu wér la yoo xam ne jullit bi ca la war a tënku riwaayaat yooyu nag la tax nekkul benn nga xam ne léegi-léegi mu am différence tuuti ci xeetu jàngin yi nga gis koo xam ne daanaka dundam gépp doo ko def ci qiraa nga xam ne fi mu toog jenn laaya wala aw xët mën na la koo jàngal juróom-ñaari yoon te anam gu nekk dana am différence dana am wuuteeg morom ja loolu borom xam ne am na ci ñoo xam ne dañ koo delloo ci la Yonent bi alayhi salaam waxoon ne inna hada alquran unzila ala 7 ahrufin aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam alquran dañ ko wax ci juróom-ñaari araf am na ci ñoo xam ne foofu lañ ko fekk am na ci ñoo xam ne d'accorduñ loola loolu boo demee ci Suyuti ci téere bi tudd al itqaan fi ulumi alquran ma ngi ko fi faram fàcc xam naa ku ci bëgg sàkkatu xam-xam ku ci bëgg dellu ma ngay dellu ci téere boobu al itqaan fi ulumi alquran Darkashi ci téere bi tudd al burhan moom it yaatal na ci waaye juróom-ñaari riwaay yi wér moom mooy yiñ xam mooy qiraatu Naafi' ak qiraatu Hamza qiraatu Kisaa'i comme niñ ko xamee léegi-léegi ñu dolli ci fukki ñetteele muy fukki riwaay yi nga xam ne moom lañ xam am na yeneen i jàngin yu am nag yoo xam ne génn na riwaaya yii boo demee ci Abi Amr Daani nga xam ne qaari bu mag la woon bokk ci njëkk ña am na téere bu mu taal tuddee ko at-Taysiir boo àggee dañ lay leeral ci ne jàngin woo gis bu dee ki nga xam ne moo jàng qiraatu Naafi' moo xam riwaayatu Warsh lay jàng wala Qaaluun wala kii jàng qiraatu maanaam al-Kisaa'i moo ak Ibnu Kathir ak kenn ku ci nekk sa ñaar ka ndax ñoom juróom-ñaar kenn ku ci nekk da nga am ñaar ñoo xam ne ñoo gën a fës ci ñi di riwaaya ci ñoom sam jàng loolu boo demee ci Abi Amr Daani ci at-Taysiir nekk noonu ak borom xam yi taalif ci fànn googu rawatina at-Taysiir moo ci gën a yaatal moo ci gën a yaatu Taysiir boobu def naa ne charte bi moom la way ci alfiyam boobu boo àggee mi ngi koy faram fàcc juróom-ñaari qiraat yoobu képp koo xam ne yaa ngi jàng benn qiraat ci boobu jàppal ne yaa ngi jàng alxuraan ju wér
ndax benn bu ci nekk am na sanad dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abi Amr Daani boo àggee njàng mu nekk qiraa bu nekk da lay indi sanad bi tàmbale fa moom ba ci yonent bi alayhi salaam ak bu dee riwaaya Qaaluun la ak wala Warsh da lay toxalal sanad bi ba ci yonent bi alayhi salaam nekk noonu yeneen yi yëpp. kon loolu moom riwaaya yu wér la mooy yi wér moom fukk la juróom-ñaari mooy yi gën a siiw boo ca rafale jett yi sa des bu am na yu bëri nag yu génn yi boo demee ci téere bi ñuy wax al masahif ibnu abi daawud moo ko taalif abdullah ibnu abi daawud moo ko taalif al masahif lam ci indi ci ay jàngin ne nga xam ne jàngin boo ci gis nga xam ne yow page boo ci gis da nga gis xët woo xam ne da nga ci gis xeetu alaay yoo xam ne nam wax ne noonu la ko saxaaba sàngam doon jàngee doo ko fekk sax ci juróom-ñaari jàngin yooyu yëpp jàppal ne ay qiraat shaadha la maanaam du xeet bi dëppoo ku koy jàngoo alxuraan gi nga xam ne xeet bi yëpp dëppoo nañ ci te it daa bokk ci fondement l'islam yi mooy ijmaa li nga xam ne xeet bi yëpp dëppoo nañ ci kon daal fukki riwaaya yooyu moom comme ni nga ko xamee mooy yi wér yeneen yu dul yooyu rek jàppal ne qiraat shaadha la alhamdulilah waaw léegi loolu mooy laaj bi mooy maanaam dañoo gis ay ndaw ñoo xam ne ci ñaari kuréel ndaw ñoo xam ne dañoo mooy li ma doon wax rek mooy ëppal gi ak yeesal gi dañoo gis kuréel bi yeesal ak kuréel bu ëppal kuréel bi ëppal mooy kuréel bi nga xam ne maanaam ni suñ borom def suñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda dañ koo xeeb ni ko suñ borom yëkkatee ba bar nag mu wëlbati ko di wax ne ab jaam la lahu sirtu abdan wal muqaffa wasilati ak ni mu koy waxe dañ koo xeeb nga xam ne ñoom dañoo ëppal ci àqam ak kuréel ba nga xam ne dañoo yeesal ci àqam mooy ñi nga xam ne dañooy dem ba jàpp ne suñ bi daawam bi lii mu indi ak nii mu yeesal islam ak ni mu ko jàngalee doyatu leen ngir am na ñu ko waral ñu daal di génn dem ca leneen ñaar ñëpp dañoo nekk ci réer te it ay phénomène la yoo xam ne bu dee bu mujj moom yàgg na fi waaye bi ma njëkk tudd nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo ëppal ñooñu moom daanaka mën nga ne raafoon nañ waaye suñu jeytee ji dañoo dekkiwaat ñi leen woowee ay kennal maan gi nag xëy na du ñoom ñoo ko tuddee seen bopp waaye ñi leen di tontu ñoo leen ko tuddee léegi nag loolu kennal maan yooyu muy kuréel bi nga xam ne ñaar ñëpp rek comme ni nga ko waxee léegi dañoo jàdd yoon Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan danaan la wala takun mufarritan aw mufrita maanaam bul ëppal bul yéesal daa bokk ci sunnatullahi fil ard daa bokk ci li nga xam ne suñu borom da koo baaxoo muy képp koo gis ci àdduna mu baax mu nekk ko siiw nekk ko xam ne marqué na taarix histoire bu fi jógee faw suñu borom dana ko nattoo ñaar ñooñu suñu borom dana ko nattoo koo xam ne day ëppal da koy bëgg ëppal ci moom ba aqi fa mu tolloon mu dem teg ko palaasu yàlla ba wutut nga xam ne day ëpp li ñu tuddee xuluw li ko suñu borom di waxee ma ngoog loolu mooy kuréel bi nga xam ne ñu ëppal ci àqam ba àgg te jox loo xam ne du cëram beneen kuréel ba nga xam ne moom
cër ba ko suñu borom jox dañ koy yéesal daal di koy wàcc di ko diingat ak di ko lefin léegi ñaari kuréel yooyu bi ci njëkk boo doon xool bi ci njëkk daanaka moo gën a yées ndax boobu ñoom dañ naan la ab kuréel lañ boo xam dañ naan la ñenn ci ñoom ay catégorie dañ naan la ñenn ñi dañ naan la sëñ bi mooy yàlla jaam ñëpp wal iyaazu billahi azza wa jal noonu lañ koy waxee man li ma ciy wax nag ba du caa génne dama koo dégg à travers internet waaye dama koo nekkoon dama ciy nekkoon moo tax maa ngi ciy nekkoon 2016 jàpp 2017 2018 ma génn ci dama cay nekkoon moo tax ma xam ko maanaam xam moo ko ñëpp waaye dama leen xam shaxsiyan xam pas-pas bi léegi nag dañ naan benn catégorie bi dañ naan la sëñ bi maanaam du yàlla de waaye moo sàkk yàlla daa bind yàlla iyaasu billah barki dem rek am na ko ma yónnee audio boo xam ne loolu la may wax def ne ma du yàlla de ñi naan sëñ bi yàlla la ñoom dëgg la seen pëste baax na waaye pëste am na maanaam am na lu gën a kawe daal maanaam pëste fa mu gën a kawe mooy moo sàkk yàlla ñooñu sax dafa am ci ñoom ñoo xam dañ naan moo sàkk yàlla ba pare jox ko lenge yi ne ko doxalal mu ne ko bu ma ci feeñ waaw noonu lañ koy waxee man kay audio yaa ngi nii kay maanaam noonu la ma koy wax maanaam moo sa ba daa bind yàlla ba pare ba mu ko bindee léegi nag moom mu daal def boppam ab jaam mu ndur ab jaam ñëw ci mbindeef yi jox ko lengee ne kon bu ma ci feeñ na mel ni yaa bind jaam ñëpp fekk man maa leen bind jox la fii wal iyaasu billahi azza wa jal ñetteelu kuréel bi dañ naan la du yàlla maanaam sakkul yàlla waaye moog yàlla ñu ñëpp dañoo ànd nekk ay yàlla maanaam yàlla daa nekk nii moom mu nekk yàlla maanaam ñaari yàlla am xam nga loolu ñetti kuréel yi bokkut la kuréel bu njëkk bi dañ naan la mooy yàlla jaam ñi maanaam kon yàlla jiñ jàpp ñun di ko julli ak di ko wooral kooku moom existé wut maanaam kañ jàpp moom Sëriñ Tuubaa la radiyallahu tabaraka taala anhu wa arda mooy kuréel bu njëkk bi beneen bi ne la du yàlla daa sàkk yàlla beneen bi mooy sàkkut yàlla waaye moog yàlla dañoo ànd nekk yàlla nga xam ne ñaari yàlla am na ci ñoo xam ne sax àgg nañ bay def yàlla juróom-benn yàlla moom waaye ñun nag mooy ñi ci gën a néew moom bariwuñ ci ñoom daal loolu lu ko waral sabab yi ko waral bokk na ci réer ñàkk sàkku xam-xam ña koy def ku ci xam mi ñi ci xam seen farata sax bariwul du ma wax ne amul nag am na ñu xam seen farata ñoo xam ne dañoo dem ba jimmi jamono leneen moo la ci dugal waaye ña ci ëpp dañoo réer maanaam seeni farata sax xamuñ ko am na ko ma ci waxtaanal koo xam ne daf ma woo ne daf maa bëgg a xamal ne sëñ bi yàlla la li ma ko njëkk laaj mooy sunnay aji Màkka ñaata la dana ma xaw ma ko te jéem ma koo xam léegi nag loolu koo xam ne da ngay askan ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu Sëriñ Tuubaa mawqifam ci xam-xam leer na yaa ma'shara ash-shubbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal faqaddimu al-aqaa'ida as-sunniyya mujarradatin an firan wa mirya yéen waxambaane bu ngeen ragalee gàcceen na ngeen jiital sàkku xam-xam nga xam ne am na foo xam ne sax day wax ne daa bokk ci pexe seytaane mooy day fexe ba dox diggante murid beeg sàkku xam-xam wa min makaa'idi al-la'iini al-mujrimi saddul muridina an at-ta'allumi borom ci suuf si xaar da lay wax ne la suñu borom ci jëmam moo xaraamal ab mukallaf di def génn jaamu yàlla te tegu ci xam qultu wa qad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi ghayri ilmi hukmi shar'i fihi fa dannasu dalilun qat'i bayit ba ca mujj lam wax mooy man kaana jahilan bi fardihi wa lam yas'al fa nafsahu abada wa dalam koo xam ne jàngoo say farata xamoo ko alak nga sa bopp tooñ nga sa bopp nga xam ne moom boo dañu Musaa Gujaan da lay wax ne wal ta'allaman bi anna ilman wa amal huma wasilata sa'adati ajal xam-xam ak jëfe ko dong mooy moyen bi nga mën a jaar pour mën a texe kooku sëñ bi ni mu mel ci xam-xam boo demee ci nahjul qadaa il haaj maanaam li ma jublu mooy leeral gaañi ni ñu amee contradictoire ak woote sëñ bi maanaam kii di wax lii Sëñ Tuubaa la ndax am na ci ñoom sax dañ naan la yoon wi du yoonu xam-xam comme ni nga ko déggee fan yi di jàll yoon wi du yoonu xam-xam yoon wi yoonu daanu rek mu bëkk ko xiiroog yu mel noonu Sëñ Tuubaa boo demee ci nahjul qadaa da lay wax ne la wa'lam bi anna ma tafawut al wara bil ilmi wad diin yakunu fasbira maanaam doomi aadama yëpp benn lañ fa ñuy amee différence mooy xam-xam maanaam foofu la ñuy wuutee nga xam ne ba ci baytam yu bëri sax da ngay xool danaan la sax lu dul xam-xam ak diine sax ñoruma walastu fa qultu xasbiya rabbi wala waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diin kon sabab su njëkk li waral kuréel boobu judd mooy ak réer mooy li ma wax mooy damaa jaxasoo ñoom nekkoon ci seen biir nekkoon ko man sama jëm ndax man gëmoon loolu lii may wax ni yëpp ngeen retaan dama ko gëmoon man sama jëm loolu ma xam ne kon niñ ma sànkee woon noonu lañ mën a sànkee keneen loolu nag yàgg na jamonoy xale la jamonoy tuut tànk la 2016 jàpp bi loolu xam ne yàgg na ma xalaat ci ne kon noonu ma nekkee woon tuut tànk cim xel
bañ nax ma suñu jëyte yi am na ñoo xam ne noonu lañ nekkee tum tànk fa ma toll foofu la ñuy doog a toll ñu mën leen a nax kon loolu mooy li ci njëkk. ñaareel bi mooy bëgg dund am na ci loolu du ñoom am na ci ñoo xam ne loolu nag mën nga ni boo leen defoon 100% 10% yi mooy ñi nga xam ne dañ cey dund moom nga xam ne mbir mi dafa am ay poñaxtiit yi adduna yuñ cay séentu am ci 70% maanaam 20% yoo xam ne da nga naan ñii dañoo ñemmeerlu maanaam dañoo li ñu maanaam dañ cee ngoy daal dañ cee ñemmeerlu dañoo dem ba xam nañ dëgg waaye dañ cee lefin loolu dañ cee siisu daal siisu dañ cee ngoy noonu rek ndax jàpp nañ ni buñ ko bàyyee defet la te xam nañ génn ci loolu dellu ci njàngale Sëriñ Tuubaa ak ku mel ni Sëriñ Tuubaa ni mu jàngale tawxiid loolu it bokk na ci sabab yi ko jur kon kuréel boobu nañ xam ñëpp xam ne muy ndaw ñi ñëpp nañ xam ne laaleew ñoog Sëriñ Tuubaa dara moom Sëriñ Tuubaa mu set na ci ñoom wicc walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan habiban lilladi karrama aljanba maanaam ab bokkaalekat Sëriñ Tuubaa nee na amul même moom wala barra'ani ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin suñu borom jëmmam lépp luy ak bokkaale dinaa feex su ma dama jaasetal xam nga ni kooku si maanaam la nga koy tuumaal beneen bi ñoom dañ naan la maanaam képp ku jàppee ne Sëriñ Tuubaa ab jaam la ndax Sëriñ Tuubaa li ko yàlla defal dañ naan la képp ku jàppee ne Sëriñ Tuubaa ab jaam la teg ci lu ñaaw am na ci ñoo xam ne ci seen jëmm xam naa leen ñu bàyyi seen yaay bàyyi seen i baay bàyyi seen i rakk bàyyi seen mbag la ko waral mooy dañoo dem ba xam ne seeni waajur dañoo jàpp ne Sëriñ Tuubaa ab jaam la loolu xam am na ñu ma ci xam ñoo xam noonu def léegi nag loolu lañ lay wax ne Sëriñ Tuubaa du jaam boole ci it di rabb ay xista yoo xam ne ñoom ñoo koy rabb ci seenam xel di ko dëgëralee seen pas-pas ndax dañ naan la Sëriñ Tuubaa xalima gi mu doon bindee jaam ñi di sàkk yàlla wal iyaasu billahi tabaraka wa taala liñ ci jublu rek mooy nettali xalima gi mu doon bindee jaam ñi di sàkk yàlla benn bés dafa yónni Sëriñ Masamba Mbàkke bi mu yónnee Sëriñ Masamba ne ko dama jox ma xalima geeg daaji Sëriñ Masamba dem daje xamet dajeeg menn mag ne ko simbi xanaa da ngaa repp xanaa xamoo ne xalima geeg daaji la Sëriñ Tuubaa doon bindee jaam ñi wal iyaasu billahi tabaraka wa taala am keneen ku taxaw léegi yu mel noonu te it am na ci ñoom loolu ma du ñëpp am na ci kuréel ci ñoom boo xam ne gëm nañ ni kii tëdd ci jumaa ji ci côté jumaa ji nit ñi dem di ko ziyaar ji di barkeelu ci moom ndax jàpp ne foofu bërëb barke la Sëriñ Tuubaa tëddu fa ak jinne fa tëdd ak jinne day jàpp ne kóoyal jinne fa tëdd ndax dañoo wax ne mag ñi ci fan yi mujj ci njaareem kañ daan gis kooku du sëñ bi maam sëñ bi mu defee juróom-benn fan dese ko am ñoo xam loolu la ñuy wax loolu ñoom ñëpp nag maam généralisé lay bañ ñoom ñëpp bokkuñu ni ñu wuutee ay jëmm ay at noonu la ñu wuutee degré am na ñoo xam dañ naan la sëñ bi nga xamee ne juróom-benn fan moo ko def ci kaw suuf ma xam ne léegi war na fee jógee daa woo ak jinne ne ko dama bëggoon nga jël sama jëmm daa woo ñaari jinne ne leen dama bëggoon ngeen soppaliku ba xam di nga mën a jël sama jëmm jenn jinne ji daal di soppaliku ba jël jëmm ji ba nga xam ne lépp daanaka ndur na sëñ bi waaye benn bët bi moo xaw a mel loolu lëfin waxut daal benn bët bi daal moo pat sëñ bi ne ko yow doo mën a jël sama jëmm mu wax keneen ko jëlee sama jëmm keneen ki daal di jël jëmm ji mu nekk teg mu jël jëmmi sëñ bi sëñ bi ne ko yow léegi da nga fiy nekk mag ñi jàpp ne yaay sëñ bi léegi nag ñoom nee nañ mag ñi fan yi mujj kañ daan gis ci njaareem jinne jooji la léegi jinne jooji moo faatu ñoom si mu lima joom dagg na di ko waajal def ko ci audio indi ko Tuubaa denc ko fii waaye suñ moom tëddul fii moom loolu du ñoo ñëpp waaye am na ci ñoom ñu koy wax ñoo xam dañ koo gëm te xam naa ci ay mag yi jëmm sax ñoo xam ne sax nañ bi jaaw te dañ ko gëm léegi loolu ay xeetu xuraafaat la yoo xam ne dañ koy faral di nettali te bu ci gën a yées sa morom nga ni bële bokk na ci sabab si nga xam ne moo dañ ci bàyyi it te fa lay daanele dem ci ñett beneen kuréel ba ca des mooy li ñu tuddee at ta'wilul fasid maanaam piri mu baaxul bay di suñu tubaay nga di ko bay di suñu baay jël penk nga jëm sowwu dafa am ay bayit yoo xam ne dañ koo teg ne bayit yi ñun lay dëgëral Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bind na bayit yoo xam ne la yell ci jaam mooy nga bàyyee ko digganteem ak boromam la tabaaraka wa taala xamoo li muy firi ba pare bëgg cee tabax sa pas-pas bokk na ci bayit yooyu dañ naan la fañ teg ni Sëriñ Tuubaa yàlla la Sëriñ Tuubaa moo wax ni akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad xam nga qul huwa allahu ahad li boo xoolee suñu borom kàddanteem la ci def yàlla qul huwa allahu ahad suñu borom kenn la allahu samad mooy kilifa gi la muy jurut léegi nee nañ suñu borom bayit bi li muy tekki mooy suñu borom qul huwa allahu ahad googu la jël akramani maanaam mu jox ma ko kon man maay ki nga xam ne lam yalid walam yulad lam yakun noonu lañ ko tekkee
léegi bokk na ci loolu nag ñi ciy gën a réer mooy xale yi ndaw yi tout tànk yi te na mu amee ay soxna mbir mi ni mu amee ay soxna ñu ngi ci biir ay jigéen noonu la amee ay ndaw noonu la amee ay mag noonu la amee ay borom bi jaaw la suñu baax da wax ne wa kawnuhu saadata shibyaani wa shiibi wa shubbaan wa niswaan lépp dajee dajee bokk na ci seen bayit yooyu ak yeneen yoo xam ne si bi nañ koy firee sajada lil jalilu maanaam sajada lil jalili noonu lañ koy jàngee daal xam nga léegi ñoom dañuy wax ne xam nga sajada lil jalili loolu faa'il ji ñoom dañoo wax ne sajada lii maanaam laam nga lañ jël jëmale ko ci ne suñu doon moo lay wax léegi bu ko defee nag maf'uli maanaam ma'muli sajada man lay doon maanaam bu ko defee aljalilu mooy nekk faa'ili sajada bi maanaa sajada aljalilu lii maanaam yàlla ci jëm moo ñu di sujjóotu Sëriñ Tuubaa wal iyaazu billahi tabaaraka wa taala yooyu ay xuraafaat la yoo xam ne li tax mu danger mooy la ñuy liggéey dañ koy liggéey ci suuf doog koo yëkkee ci kaw li ñuy feeñal ci kaw nii la gën a tuuti feeñaluñ ko kon loolu it ñi xam ne ab défi la boo xam ne bokk na ci li yàqalu yoon wi bokk na ci it te it li ko mën a dindi mooy ñi nga xam ne ñoo yëngu ci sàkku xam-xam ñoom ñoo ko war a xeex ñoo war a jàmmaarook loola am nañ ci yaakaar nag ndax nahda ilmiya bi nga xam ne moo am ci yoon wi nga xam ne yoon wi fi mu ne nii ku xool jam at yu mujj yi dafa am benn développement ci wàllu xam-xam bu doy waar boo xam ne amu xamee su ko woon ci ginnaaw raw université bi ñu tabax rek benn la ci suñu waa waxoon bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulul adha suñ maanaam muy te loolu na université bi donc lañ ko mën a firee lii rek benn la ci maanaam damay wax ne université bi li ko tax a jóg ab défi la ndaw ñi fi nar a jógee ëllëg ñoom mën a xeex lu mel noona ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xam-xam moo tax am nañ yaakaar ci côté boobu waaye it ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ngir ña xam ne loolu moom ab phénomène la boo xam ne yaatu na te mi ngi tàmbali tasaaroo beneen kuréel bi mooy kuréel ba nga xam ne dañoo dem ba jàpp ne maanaam sëñ bi lim indi la jut wala ñu théorie leen gëmloo leen sëñ bi lim fi indi bidaa la wala iyaasu billah loolu ni adiyaa salafi ñooy indi loola loolu li waral gone yooyu wala tout tànk yooyu di génn di xaddi bàyyi fi di suñ bi indi dem ca loola jàpp ne foofu la lislaam nekk loolu bokk na ci it damay wax ne al jumudul fikri maanaam xale bi day juddu moom jot jàng sax xam-xam day mujj ci internet lay jëlee diineem nga xam ne duñ ko jàngal mën na bay jàng alquran adiyaa salafiyya ñi ci maîtriser alquran bëriwut la koy waral mooy ñu bëri ci ñoom dañoo nekkoon ay sufiyank seenam jot ñu jaar fii nit ñi di jaar nga xam ne dañuy jaar daara jóge ca dem doog a dem ci commerce ak yu mel noonu jëm jaaruñ ca boo defee nag ñoom bu ñëwee rek daa nekk la suñ bi waxoon ne jamono dana ñëw ba nga xam ne dana am seen ngelaw suy sàqi soo xam ne ndanjaamay sax du leen fa bàyyi nga xam ne ngelawu réeraange la goo xam ne daa nekk day jug rek yóbbaale leen bokk na ci loolu muy aljumudul fikri gi ñu fekkoon te loolu dañ na loolu mi ngi bëgg a dañ ndax li ma wax léegi mooy avancement bi ñu am ci wàllu xam-xam suñu jëy tey jii nga xam ne bu dee ilmul hadith muhaddis fii mën ngaa jël ko demee ne Abdul Ahad Saane muhaddis la lépp luy fànn xam-xami sharia léegi daa nekk mi ngi ci yoon wi fànn sharia boo jël mustalahul hadith usulu fiqh jëmmi alfiqhul islami fànn goo jël rek daa nekk mi ngi ci yoon wi boo jëlee siñ Moustapha Sylla wala nga jël am siñ Abdul Hakim wala nga jël am siñ Mahabbatu koo gis rek man kon loolu ñooñu yu mel noonu ci jëmam la ñuy ñàkk loolu li ko waral mooy aljumudul fikri bi ñu fekk ñaareel bi am lënt dañuy tuur ci ñoom am lënt moo xam ne doomi aadama bu fekkee da nga bëgg lu baax ka nga njëkk a dajeel rek kooku nam mel ngay mel nit bëgg lu baax génn daje koo xam ne si bi nitu bid'a lay woote lënt yi nga xam ne dañ koy tuur ci ñoom ak di leen réeral loolu it bokk na ci sabab bi loolu nag li koy saafara mooy xam-xam dong mooy xeex bi lu suñu daa waxoon ne inni ujahidu bil ulumi bit tuqa kon fa ñuy daanale mooy ñaari kuréel yëpp muy bee nga xam ne dañu ëppal ak bee nga xam ne dañoo yeesal kenn nekku ci yoonu njub la gën daal mooy diggu doomu loolu suñu daa te rek waa takun mufarritan aw mufrita loolu mooy li nga xam ne moom la ciy leeral tey jaajëfal suñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moo nu doon defal mawdu bu am solo bii te muy mawdu baaju ci xatlal Qur'an yàlla dogal na mu waajal waajtaay woo xam ne bu am solo la wax dëgg yàlla lépp lu ci aju def na ko ba noppi it mboolem question bu ñu ko laaj it tontu na ko kon xëy na du jar ñu ne fi di yaatal ndax lépp leer na kon dañuy jël kàddu gi jox ko si Moussa te di sant mbooloo mi yëpp ci teewaay bi. thème bi sëñ Xaadim Njaay doon waxtaane mu doon lu am solo rawatina li mu mujj wax
li mu si teg rek mooy bi nga xamee ne Seydina Isa waa banu Israël ñu ngi koy woowee moom mooy yàlla ak yaayam yépp ay yàlla lañ suñu borom na ko Isa ndax yow yaa wax nit ñi ne leen yow ak sa yaay nekk leen ay doomu aadama ay yàlla ngeen a anta qulta linnaas ittaxisuuni wa ummi ilaahayni min duunillah Isa na ko waxuma ko de Isa na ko yàlla waxuma ko de Isa na yàlla man du ma wax loo xam ne du dëgg ne yàlla su ma ko waxoon sax yow yàlla xam nga ne maa ko wax kon man waxuma ko donc yow yàlla xam nga li fi man te man xaw ma li fi yow kon kay waxuma ko Isa nag suñu borom man de waxuma leen dara lu dul li nga ma digal rek mooy jaamu leen seen borom man nag seere naa loolu fekk maa ngi fi sax loolu laa leen wax su ma deewee tamit yow yàlla yaa ngi fi yaa ngi leen di gis ñoom nag say jaam lañ bu la neexee nga jéggal leen bu la neexee nga mbugal leen kon muy loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi déglu ñi nga xam ne dañuy considérer ne Sëñ Tuubaa mooy yàlla subhanallah léegi nag suñu borom moom wax ne la moom xayul xayum yàlla moom day dund te yàlla moom du masa faatu te yàlla moom du nelaw tamit Isa ba ko nit ñi di wooyee ne mooy yàlla moom mooy yàlla yaayam yàlla la suñu borom ba muy tontu yëfee da xam nga lu mu leen wax waxul leen ay naan du yàlla de dana leen koo xam ne day dem ci marché bay wuti lu mu lekk kooku dégg naa du yàlla loolu wax rek bàyyi noonu ñu am dégg-dégg xam ne kii ñu wax nii mooy la am Isa moom du yàlla moom ëllëg mën naa leen Isa maa ko bind sama jaam la koo wax yàlla noonu waxul loolu sax day leen Isa ci marché yi lay dox ci marché yi di wut lu mu lekk kon kii Isa du yàlla kon loolu tamit moo amaat fii rek léegi nag kon bu ko defee li nga xam ne loolu ñu ngi koy dégg ci ay kàllaama yoo xam ne kàllaama yu wute la Sëñ Tuubaa li mu jàngale tawhid ni mu yéemee Sëñ Tuubaa ni mu kennele yàlla wax na yàlla kenn la dëggal ko ci téere mi yu bari bari tasawudu siqa tasawudu subaan boo demee ci mooy Xudus nu fa kennelee suñu borom subhaanahu wa taala nga ëbbi ko ne kooku moom mooy yàlla moo bind suñu borom subhaanallah képp ku wax loolu rek déggoo téere mi wala kon da nga koy jàng teg sa tànk wax loolu la neex waaye loolu moom mbir la moo xam ne maanaam teguwul fenn voilà amul benn yonent bu mos a wax ne moom mooy yàlla rawatina nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafa kennal yàlla ba fa kennal yem kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ay rumeur la yoo xam ne bëgguñ kenn di si dugg ndax ku si dugg tamit yow la ak suñu borom te suñu borom nee na bàkkaar bu ma nit def su ma ko jéggaluwul sax mën naa ko koo jéggal ba mu des bokkaale yàlla nee na bàkkaar boo def mën naa la koo baal wala kaana sax jéggalu mën naa laa jéggal waaye nee na sama bokkaale ak keneen sama place nga teg fa keneen man nekk ma kee fa nekk yàlla man du ma la baal mukk jamais lu dul da nga maa jéggalu kon xam naa bu ko defee dañu mujj tënk rek waaye amoon na ñaari ay discours yoo xam ne war nañ fa jaar benn bi ci arab la benn bi ci anglais waaye xëy na toogaay bi yàgg na lool xam naa dañuy mujj jox rais Sëñ Abdou Khadre président incha allah mu daal di tëj daal di ñaanal mbooloo daal di tàggatoo incha allah ba beneen yoon bisimilah. kon ñu ngi jégalu mbokk yëpp di tuub bu baax a baax ci toogaay bu yàgg bi heure bi waroon naa fekk ñu jeexal jotaay bi bu yàgg waaye comme li ñu dogoon rek jafe-jafe micro yi moo xawoon a am problème. di jégalu bu baax a baax xam naa kon dañuy sant rek di sant association yi nga xam ne teewoon nañ fi te jàll ak yi nga xam ne ñu ngi fi ba léegi ku mel ni association bu mel ne Xilmaanul Xadim teewoon nañ fi yàlla fay leen aw yiw bu mel ni itam association bii di Juraatul Quran teewoon nañ fi ñoom it yàlla fay leen aw yiw te barkeel Taysiirul Asiir itam kazalika ak Sëñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moo jiite étudiants yi nga xam ne ñoo nekk fii ci université bi yàlla fay leen aw yiw teewoon nañ fi itam kuréel gi nga xam ne mooy Jaalibatul Maraaxib dëkk fii ca Baxdaad di liggéey bu am solo foofu noonu yàlla barkeel te fay leen aw yiw barkeb Seexul Xadim kuréel bi fi am na beneen itam kuréel bu fi teewaat mooy Xidmatul Xadim bu Touba Baxdaad ñoom it seen liggéey képp ku leen xam ne liggéey bi ñu liggéey bu laaj temps la bu laaj doole la te chaque jour ñi ngi ci te seentu ci genn ak fay gudul payuk borom bi subhaanahu wa taala yàlla fay leen aw yiw ñëw nañ jàpp nañ bu baax a baax ci liggéey bi ndax añ yeeg yëpp ñoo ci nekkoon di ko séddale organisation beeg ya ci aju lépp ñoo ci nekkoon loolu day wane seen njàmbarte ak seen bëgg lu baax bu leen neexoon ñu ne ñee ab xidma lañ comme que am xidma lañ xidmaal seen bopp waaye dañoo dagg seen yitte yëpp ñëw jugee ca Baxdaad nga xam ne dafa sore ak fii lool jël oto fay ci lu cher ñëw ba egsi
nekk ci liggéey bi ba heure bi ànd ko ak ñun yal na yàlla fay leen aw yiw te barkeel. di sant itam suñu yaa sayda bi fi teewoon ak soxna ak Serigne Khadim mi doon def mawdu bi léegi ak mbooleem waa xidmatul muslimin. di sant itam soxna moom mi nga xamante ni itam moom lañ tuddee bis bi teew fi di koo xamante ni itam liggéey bi mën naa ne lépp moom moo ko jagal jàmbar la yal na yàlla fay ko aw yiw te barkeel lépp barke Seexul Xadim. di sant itam suñu waa kër ñoom ñoo togg añ bi di leen sant bu baax ñoom it teew nañ fi yal na yàlla fay leen aw yiw ñoom ñëpp te barkeel. ñi ngi jaajëfal mbooleem koo xamante ni teew na fi yal na yàlla fay la aw yiw te barkeel lépp rek bi barkat Cheikhna Ahmadul Xadim wassalaamu ala man ittaba al huda